jërëjëf mbokk yi xarit yi ñu koy jaajëfal bu baax a baax muy Serigne Massamba Ngom Bichri macha allah gis ngeen xasida yi nga xamante ni yëkkati na ko léegi mu nekk lu am solo fa la ñuy jaaree mbokk yi xarit yi di nuyu internetu IM Télé yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan ci waxtu yi nga xamante ni tey bis la bi nga xamante ni mën naa moom lañu fas yéene jagleel suñu maam ju baax yooyu muy suñu maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu nga xamante ni dañ koy ñaanal yàlla na yàlla yokk leeram tey nag di leen wax rek yéen a ngi seen spécial ndogu tey nag fii ci IM Télé TV ba tax na ci kanam tuuti ñu fas yéene ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy Serigne El Hadji Faye moom mi nga xamante ne ci kanam tuuti dinañ ñu waxal kan mooy suñu maam jooju nga xamante ne moom mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ànd ceeg ki nga xamante ne moom mooy Serigne sëñ Massamba Ngom Bichri gis ngeen xasida yu am solo yi nga xamante ni daf na ko léegi wax na ko fi léegi mu nekk loo xamante ne lu am solo la waaye balaa ñoo dugg ci waxtaan bi mbokk yaakaar yi nag damay nuyu internet yi nga xamante ni saa su ne dañ ñuy topp ci programme IM Télé waaye ma dugg nag fi nga xamante ne moom mooy biir Paris rek di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Deliali ak ki nga xamante ne moom mooy monsieur Ba su ma jógee foofu aussi damay dugg fi nga xamante ni moom mooy biir Belgique nuyu ki nga xamante ne moom mooy Dieyna Badi ak njabootam yëpp ñu leen nuyu di leen ziar bu baax a baax di nuyu nag sama xarit bi nga xamante ne mi ngi nekk Maroc ñu koy wax Adama Dia di nuyu daal waxtu wi ñëpp ñi nga xamante ne waxtu wi ñu ngi ñuy seetaan ci kaw loolu nag mbokk yaakaar yi dañuy dugg ci waxtaan bi ma bàyyi rek ki nga xamante ne moom mooy El Hadji Cissé mu nuyoo su ko defee nag ñu dugal ci waxtaan parce que tey ki nga xamante ne moom lañu fi seeni waxtaanee xam nañ ni waxtaanam xajul ci benn bis waxtaanam xajul ci benn ngoon waxtaanam xajul sax ci benn at ba tax na rek dañ ciy tënk rek waaye ni may def rek mooy dañuy bàyyi rek El Hadji mu nuyoo su ko defee nag ñu ànd ak sama gars yi ñun yooyu soog a dugg ci waxtaan El Hadji maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay daam bu wax di wax bu baax c'est-à-dire cher international média TV IM Télé rawatina spécial ndogu bi comme ni ñu koy defee saa su nekk ci biir weeru koor di wéttaliku ak ñi nga xamante ni ñooy internet yi di wax nag bio bi nga def tey am na solo di Serigne El Hadji Faye mi ngi nii toog di jëwriñ xam-xamam tamit ci réew mi kenn du ko nattamle aussi tamit ci tolluwaay ci waar bi ci Serigne Touba ak i waa këram kenn du ko nattamle nga dalal koo xamante ni nag fi mu toll nii dañuy wax ni képp kuy def daayira képp kuy def cant fi mu toll nii ci Kër Massar ak li ko wër rawatina sax sorteem bi nga xamante ni defoon na ko fi jagleel ko Serigne Salif Mbacké foofu ci unité 15 gis nga sax ñu jóge ba bitim réew ñëw fekk si ko daal di koy dooleel muy Serigne Massamba Ngom di dàkkantale boppam Bichri te bu ñu waxee Bichri rek muy mbégte mu jóge tamit ci benn daayira boo xamante ni ñu ngi ko tuddee Busralana muy mbégte boo xamante ni dañuy faral di taxawee ay ngontu Maam Jaara kooku nag la ñu war a dalal fii tey foog naa jëwriñ Faye tey bu waxtaanee fii ci IM Télé ci jaar-jaaru borom jëf jël muy Cheikh Ibrahima Fall aussi tamit moom bu ñëwee tamit indil ñu jàng yu am solo ñuy gis tamit jëmmam ci yar bi nga xamante ni jógee na ci Serigne Salif Mbacké bi nga xamante ni Serigne Touba moo ko doon tuddee Ahmaduna Salih muy koo xamante ni dañ koy sant kon nag moo war ci jàkkaarloo tey Véro nga xamante ni noonu lañ ko gën a xamee tey moom tamit mu nekk
sang boo xamante ni dafay làkk boppam saa su nekk moom ci waa ñi nga xamante ni ñooy waa Daaru Muxti di waaru daaru boo xamante ni tey waa kër maam kii la maam Thierno Birahim Daamal Daaru nga xamante ni tey mënuñu leen ñoo xamante ni mënuñu leen ñàkk bind ci yoonu murit ci dénkaane bi nga xamante ni Serigne Touba bi muy dem joxoon na leen ko aussi tamit di yaakaarloo ki nga xamante ni moom mooy màggat tey ci ay question yoo xamante ni tey war na ko indil suñu gan yi yow tamit di la gërëm ci ni nga ubbee ñuy ñaan tamit ñu eggali ko ci alhamdulilahi rabbil alamin merci beaucoup mbokk yi xarit yi comme ni mu ko waxee rek ndaxte yaa naa bu ñu wax suñu maam Cheikh Ibrahima Fall te duñu wax ki nga xamante ni moom mooy suñu maam Serigne Touba ndaxte ñoom ñaar ci seen jaar-jaar radiyallahu taala anhu dafa am nekk jaar-jaar bu am solo mais nag li may def rek parce que tey internet yi gis nañ Véro tey fi nga xamante ni foofu la génnee xam naa comme ni ñu koy waxee rek tey moom du yomb Véro maa ngi leen nuyu sañ sa bi rafet na macha allah. Dame maa ngi lay fay di nuyu ami téléspectateur bi ñuy seetaan ci IM Télé International Média TV comme ni ñu koy defee saa su nekk rek bàyyiwuñu kenn képp koo xamante ne rek yaa ngi seetaan spécial ndogu ñu ngi lay nuyu di la sant di la ziar bu baax a baax ñu am mbégte ak kontaante tey toog ci plateau bi boo xoolee li ma soloo rek da koy wane. macha allah ndax jotaayu murit la te jotaayu murit moom dafa taw féexe lool ñu ciy ànd ak ki nga xamante ne moom moo di El Hadj Faye macha allah nekk waxtaankat bu xamante ne dañuy déglu ay waxtaanam xam nañ bu baax a baax li nga xamante ne rek moom da koo xam ci Serigne Touba comme ni ko Cissé waxee ñu jàkkaarloo tamit ak suñu xarit tamit moom tamit muy Cheikh Massamba Bissiri moom tamit ñu jàkkaarloo ak moom ñun daal tey dañoo am mbégte boo xamante ne am na commencement mais amul jeexital kon daam ba ci kanam incha allah ñu feggoog yéen rek ci question yi incha allah. merci beaucoup mbokk yi xarit bi comme ni ngeen ko xamee rek ndaxte nee naa leen IM Télé la télé la bi nga xamante ni tey yaa naa day am solo comme ni ñu koy waxee rek parce que diine ak jamono la ñu wax ba tax na actuellement nii comme gis ngeen ñu ngi ci weeru koor c'est normal parce que dañuy wax ni Sénégal ñun amuñu lu dul mag ñi ndaxte tey bu ñu amee fit ba toog fii di wax yaa naa mag ñi ñoo ko liggéey fii Sénégal moo tax mun ñu jug ci di leen ñaanal waaye mun ñu jug aussi tamit di waxtaan ak ñi di andi ñi nga xamante ne xëy na ñooñu la seen xel màcc ci ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu mag ñu baax yi di leen andi pour ñuy waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy sénégalais wala di waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy doomu aadama yi Maguette maa ngi lay nuyu. tonton daal maa ngi lay ziar di jox sa wàccuwaay di nuyu aussi suñu téléspectateur yi nga xam ne ñuy suivre fii si IM Télé di nuyu aussi suñu jàngkat yi ak suñu fiikat yi toog fii nii di am mbégte ak kontaante si maanaam suñu spécial ndogu bi ñu war a waxtaanee si maam Cheikh Ibrahima Fall. ki nga xamante ne maanaam dégg nañu maanaam kii yu mu def yëpp fii si réew mi donc ñu am mbégte loo xamante ne pour maanaam discuter ak ñoom voilà. merci beaucoup mbokk yi xarit yi mu nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Maguette ni ñuy def rek mbokk yi xarit yi mooy dañuy dugg ci waxtaan bi waaye xam naa actuellement internet yi ñuy seetaan yaa xam te ne ñu ñëw ci ki nga xamante ne moom mooy kilifa gu mag boobu waaye dañuy bàyyi rek ki nga xamante ne moom mooy El Hadj Faye sëñ El Hadj Faye mu nuyoo ak internet yi ndaxte actuellement ni xam naa soppe yi actuellement ñu ngi lay xaar ñu ngi leen nuyu di am mbégte bu baax a baax. minallahi rabbil alamin ak fi salatuhu bi taslimihi lil Mustafa mu gën a leer a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil alamin wa salaatu wa salaamu ala asrafil mursaliin sayyidina muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallama tasliman mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ñu sant yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant Serigne Touba si Ahmadou Bamba ñu ngi ziar di màggal te ñaanal Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké yàlla dafa yàgg tëjee di ñaanal baax Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda moom maam Cheikh Ibrahima Fall moom mi fi toogee jotaay Cheikh Ibrahima Fall yàlla na fi yàgg tëjee waaye di ziare sama xarit sama Serigne Abdou Karim Mbacké mu Serigne Fall waaye Makarimal Akhlaq yàlla na fi yàgg tëjee noonu lay ziare ba léegi sama xarit boo xam ne sama ñëw fii ci jotaay bi dafa jaare ci moom mi Cheikh Abdoulaye Ndiaye moom Serigne Leero Mbacké moom Serigne Dame Fati moom maam Thierno borom Darou Mouhty maa ngi ñaan yàlla yàggal ko fi te wéral ko ci barke Sëriñ Tuubaa waaye di mottalee nuyoo bi kenn rek koo xam ne kii suba ba léegi mu ngi jokkoo man di bëgg a suivre émission bi muy Serigne Bara Mbacké moom Serigne Abdou Karim mu Serigne Fall maa ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaay di ko ziar bu baax di nuyu ñi ma bokkal plateau bi yëpp di leen jox seen wàccuwaay di ñaan émission bi ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf mbokk yi xarit yi gis ngeen mu nekkoon ki nga xam te moom mooy Serigne El Hadj Faye macha allah si nuyoo bu tedd bi nga xam te moom la nuyoo waaye damay ñëwaat rek si sang bu tedd bi moom it nga xamante ni xasida yi nga xamante ni yëkki na ko fi léegi
képp ku ko dégg rek vraiment da nga am loo loo sentir Serigne Massamba Bichri ñu bàyyi la rek nga nuyu ak internet bi. bisimilah barke borom Tuubaa barke Serigne Saliou Mbacké mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen baalu xaq te di leen baalu xaq tey ñaanal Cheikh Mountakha moom Serigne Bassirou saa borom yàlla yàggal ko fi noonu la ñuy ñaanalee Baye Amdi moom Serigne Modou Menda pour yàlla yàggal ko suñu kanam ci daraja borom Tuubaa di ñaanal suñu buur bi ci borom Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mamoud Bousso imaamu Tuubaa ñaan pour yàlla yàggal ko suñu kanam di sant yàlla baax a baax di sant mboolem seen soxna Serigne Massamba yi nga xamante ni saa su ne ñoo ngi bàyyi xel dina jàppale ñu jëmi suñu Tuubaa di saare soxna Anta mi nga xamante ni suñu teewaay fii ci moom la jaar di ñaanal kilifaam bu tedd gi Cheikh Abdoulaye Ndiaye pour yàlla yokk fanam te wéral ay cëram yàggal bi sangam bu tedd bi Baye Seydina Ali Aïdara moom Baye Dame Fati moom maam Thierno Birahim Dama la fa daaru ñaan saa borom yàlla defuñu tawfeex ki ñuy waxtaan yi muy jàmbaaru góor ñi muy Babou Ndiaye Babou Dianna muy Sidi Birahim Fall ñoo ngi ñaan saa borom yàlla defuñu tawfeex maa ngi siyaare jëriñ Alaaji Fay ci xam-xam bu rafet yi sama xarit ma koy siyaare baax moom ñëw yàgg bokk ci daara bu Sala naa mu yàgg faa ñëw di fa waxtaanee kon ñoo ngi koy ñaanal ci xam-xam bu sell bi di siyaare sama mbokku taalibi Cheikh bi maa ngi siyaare mboolem seen taalibi Cheikh yëpp ñoo ngi leen nuyu leen siyaare ak ki nga xamante ni moo jaar ci kii ba rafetal yëpp ñoo ngi koy nuyu Fatima ñoo ngi koy siyaare baax a baax barke Serigne Saliou. jërëjëf mbokk yi xarit yi muy nuyoo bu tedd bi nga xamante ni dégg nañ léegi sëñ Massamba Bichri wax na ko mu def ko mu nekk loolu tamit am solo hélas dañaa naa dañuy dugg ndaxte xam naa internet yi ñuy seetaan xam nañ ni ndogu léegi mu jot waaye ni ñuy def rek tey comme ni ngeen ko xamee spécial ndogu lañu wax ba tax na dañuy ànd ak yéen di ndogu waaye di waxtaane waale ci ku tedd gi muy suñu maam Cheikh Ibrahima Fall hélas ci ñu commencé. waaw jërëjëf Dame ñuy dalalaat rek suñu gan yi Serigne El Hadj Faye ak aussi Serigne Massamba comme ni mu ko waxee léegi xam naa moom ndogu li ci des bëreetul dañuy am lu ñu tàmbale rek balaa ndogu di jot waaw Cheikh bi fi ñuy njëkk a tàmbalee laajte bi mooy bu ñu bëggoon xam diggante li boole Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall lan moo leen boole ñoom ñaar ba Cheikh Ibra toll fi mu toll. waaw jërëjëf sëñ El Hadj laaj nga laaj bu am solo boo xam ne du ñu sawar ci tontu ci diggante Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci li leen boole. Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall nag li leen boole dafa yàgg boobu dara xewul ndax boo gisee am na benn téere bu tudd Masali. Serigne Touba mi ngi ko bind di fukki atam ak ñett téere boobu ci li Serigne Touba bind digganteem ak Cheikh Ibrahima Fall te bokk Serigne Touba di bind fukki at ak ñett te moom ak Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi daje ci bi mu wootee yoonu murid kon mel na ni bind na téere bi fukki at ak juróom-ñaar moom Cheikh Ibrahima Fall ñuy soog a daje te bokkuñu secteur yu ñu bàyyi ko boo ubbee téere bi yaa ngi fekk Serigne Touba naan ama tasadduq maa din faahi fa jamaa al xayraat bi tifaahi wa anna kulla maa yakunu naf al muslimin wa silatu rahim aydan kulla hiin wa hiila in xadara yawmul baari wa triba sirati fawqa naari wa kaabasal wala zawal xumma naadaa munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa azabu asmahin way xumorana lil dinaani musrihin bi an yuqaal lahum dool janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna Sëriñ Tuubaa dane woor weeru koor natt asaka dem Makka dem jàkka lu ci nekk ngay xaar jamono ñëw ngir nga mën koo def ngir dajale lu baax am na lu ko gën a gaaw ñu ne ko lan moo ko gën a gaaw mu ne liggéeyal yàlla ci jàmm ñi joxe sàlla ci yoonu yàlla nee na loolu gën a gaaw ci wut yàlla liggéeyal yàlla ci jàmm ñi joxe sàlla ci yoonu yàlla loolu mooy yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne Sëriñ Tuubaa dane bu bis pénc baax ba suñu borom wàccee jant bi suñu borom danaan malaaka yi dem leen ngeen indil ma jaxanama bu ñu ci jaxanama dañuy fekk mu tiit ba toll ni muus mais ñu yëkkati ko ne ko bët ci kanam suñu borom nee na suñu borom ne ko delloo nga mel ni mën a bindoo ne jaxanama daal di fudd Sëriñ Tuubaa nee na keroog bu wàccee jant bi ma jàkkar sant yi ñëpp am na kàddu gi àddu ci pénc mi ñëpp koy dégg ñu ko gan kàddu la mu ne ay na ahlul xidma lil muslimina ana ñi doon liggéeyal jullit ñi ana bàyyi faal nee na su keroogee seen i làmmiñ du wuyu waaye seen i pas-pas mooy wuyu pas-pas bi ñu daan liggéey mooy wuyu naan ñu ngi nii nee na suñu borom ne leen wa yuxmaroona lil jinaani musrikiin àjjana ci nu mu gën a gaawee nee na dañuy dem ba buntu àjjana au lieu que ñu dugg waaye dañ faa taxaw continuer di waxtaan liñ doon waxtaane leen rek la mooy fii njàkkare gi fi nekk ak fitne gi ñun ñu ñëw rek seet ñu ne ñu dugg leen am na lu ko laal nee na suñu borom mooy yërnduwaat ba gis leen daal ne ñii duggaguñ mu leen déedéet mooy leen bi an ñu xaal loxum dool janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna dugg leen yéen fii du ngeen fi am njàkkare du ngeen fi am fitna wala léegi ngir nga xam ñan la Sëriñ Tuubaa di waxal foofu dafa ñëwaat ci suuf daal ne ama doo mu zikri fa mu akbaru min kulli ma kana muridu yëgsilu saxoo sikkar moo gën ci lu ab murid di def te loolu Cheikh Rafa rek ko fi def mooy doxe sikkar si mooy doxe lépp
bi ci toppaat ngir xamal la ne Cheikh Ibra Fall moom Sëñ Tuubaa lu yàgg la dafa am bis Cheikh Ibra Fall daal di woo Sëñ Musaa Ka ne ko Musaa Ka mu ne ko Fall mu ne ko dama laa def ngay sama gone topp seen moo xam ne nu ma demee ak Sëñ Bamba Sëñ Musaa Ka daal di ñëw ne ko ah Fall mbaa xam nga ne man waxkat laa nettalikat laa lépp lu ma wax dama koy waxe waat Cheikh Ibra Fall ne ko su ma la ko waxee ba noppi sañ nga ko waxe waat Musaa Ka mu ne ko Fall mu ne ko sama diggante Sëñ Bamba yàgg na loolu Musaa Ka mu ne ko Fall mu ne ko bi yàlla tàqaleegul asamaan ak suuf booba sama ruu gi man Ibra Fall mi ngi dañ ci biir roog Sëñ Bamba Musaa Ka mu ne ko Fall mu ne ko bi yàlla tàqalee asamaan ak suuf la Sëñ Bamba di asamaan man may suuf ne ko asamaan nag kenn mënu caa jot ndax dafa sori waaye yërmande ma gi tax mi wàcc lu ñëpp soxla mu ne ko loolee ab taw la ndax taw bi ci la gàncax gi lépp di ñor ba nit ñi di ci dund mu ne ko waaye nag su taw bi sóobee ñi ami ndab doo ngay taataan te ñi ami ndab bëriwut moo tax man Ibra Fall may suuf di taataan ñi amul ndab Musaa Ka mu ne ko Fall mu ne ko sama ruu gii gëm na Sëñ Bamba nangul ko li muy liggéey junniy at yàlla bindagul aadama nga dégg maam Sëñ Musaa Ka daal ne déglu ma wax la waxi Sayxi Ibra Fall te diggam ak Sayxi Bamba mooy borom xaar moo ma ne ruuga gëm na Sayxi Bamba lu ma junniy at wóor na yàlla buur te booba yàlla bindagul maam aadama sàkkantuma di bindoo aadama kon loolu bokk na ci li boole ñoom ñaar ci leeral rek ne la ñoom ñaar sunu ànd bi yàgg la boobu bi ñuy ànd dara xew jërëjëf tontu bi am na solo léegi beneen laaj bi mooy comme ni ñu ko waxee dañu dégg ni kon dañ leen boole ci wàllu baatin lu jiitu ñoom ñaar ci ay jëmm kon ci baatin lañu leen njëkk a boole léegi nag Cheikh Ibrahima Fall balaa mu doon ñam maarifa bu Serigne Touba ndax am na ñu mu jotoon wala ay góor yàlla ba egg si Serigne Touba. waaw ndax Cheikh Ibrahima Fall bi muy jigee njarawat yi war a daje jéeg sëriñ bi bari na ci dëkk yu mu jaar waaye daanaka ci ñaar rek lañ koy àpp mooy bi ci njëkk mooy mi ngi jaar Siin lay kan ba mu fa jaaree lam doon wër gis ko fa mu jige fa dem Badar bi mu jigee Badar lam doon wër gis ko fa mu daal di dem Taïba Dakar daal di fay fekk sëriñ Taïba Dakar nga xam ne Cheikh Ibra Fall tàmbali woon na di ko liggéeyal ba nekk ci kaw di ko daajal am néeg waaye bis boobu nga xam ne ci la ko doon daajal néeg ba ci la ko sëriñ Maxtaar Tudde ak sëriñ Adama Gueye rombe dégg ko mu ne tëdd na mu tëdd guddi di saxaar ba mu xëyee ba tisbaar sëriñ Maxtaar Tudde fajar leeram wan ko lay pexe nga xam ne booba fulla ak fayda gi Cheikh Ibra Fall àndal mooy bi mu nekkee ci kaw néeg bi te seen Cheikh Adama Gueye ak si Maxtaar Tudde romb ko Cheikh Ibra Fall daal di wàcc dab leen ndax xeetu Sëriñ Tuubaa di ko xëy ci seen jëmm bi mu leen dabee ne leen yéen kat fa ngeen jógee fa laa bëgg a dem ñoom ñu xamal ko ne ko ñun kat daa am fu ñu yebal waaye bu ñu wàññeekoo dinañ mën a ànd ak yow Cheikh Ibra Fall ne leen dem leen bala ngeen a wàññeeku man ma tàggu sëriñ bi ma nekk ñoom bi ñu demee Cheikh Ibra Fall dem di tàggu sëriñ bi ñu nekkal suñu Taïba Dakar bi mu ñëwee di ko xamal ne ko man kat damaa gis feneen foo xam ne dama faa bëgg a dem mot li sama liggéey sëriñ bi daal di Cheikh Ibra Fall man de damaa jàppoon ni képp ku jaar ci man ba ma defal la li ma lay defal soo demee da ngay faji aajo waaye waroo dem feneen di sakku dara loolu la tontu Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall ne ko dama ne sëñ bi xool ko mu ne ko dangaa xëyoon rek gis ma mu ne ko am ne ko ma xëy na la maa ngi dem mu ne ko am na ko ñaanal ma sëriñ bi daal di tàllal ay loxoom ñaanal ko ñaanal jéppi daal ne Cheikh Ibra Fall foo jublu yàlla fa yiwu yàlla jé Cheikh Ibra Fall nee na ma daal di raayoo sama kanam daal di génn nee na bi ma génne ba toll ci bunt bi laa xam ne sëriñ bi ñaanal gi bal la dafa dal ndax fa ma jëm muy Sëriñ Bamba fa la yiwu yàlla yëpp daje te ñaan boobu rek la ma ñaanal boobu la mus nay xibaar ak njëbbaloom Cheikh Ibra Fall mus nay xibaar ak njëbbaloom maam Cheikh Ibrahima Fall bewal ni yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall damela Cheikh Ibra Fall maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Laay Baabul Janna Cheikh Ibrahima Fall damela kon daam ñu delloo leen kàddu bi. waaw jërëjëf mbokk yi xarit yi macha allah la ñuy wax ndaxte yaa na fi nga xamante ne moom la sëñ El Hadj Faye tijjee am na solo lool waaye ni ñuy def rek mooy damay ñëw rek ci ki nga xamante ne moom mooy Véro ndaxte moom xam naa actuellement nii boo ko xoolee sax xam ni xol bi fees na waaye nag mu ñëw baat mënoo ñàkk bi ñu laaj. macha allah daam question yi am na solo tuuti macha allah man damay ñëw rek ci ki nga xamante ne moom moo di sunu maam bu baax boobu noonu
Cissé ñëw na ci li nga xamante ne par exemple nan la xamante woon ak sëñ bi waaye ñun dañoo bëgg a xam jaar-jaaram avant moo ñëw di gisanteeg Serigne Touba fan la jaar boo yegsi fi mu yegsi yan la doon yan jafe-jafe la jànkoonteel ba yegsi fi mu yegsi ba pare teg ci nan la doon dundee avant moo yegsi Serigne Touba. waaw jërëjëf soxna Anta. Cheikh Ibra Fall bi jiitu muy gisante suñu li mu doon dundee mooy li lislaam tegoon waxtu yu juróom di wor weeru koor mokkal alxuraan lool ba teg ko te mi ngi ko jàngee ci wetu ay waajur nga xam ne ñoo ko jàngal bàyyam bokk na ci ñi ko jàngal suñu Ahmad Rokhaya Fall bokk na ci ñi jàngal maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne ci ak ndawam suñu borom képp ko mas a jox dara nga yenn ko muy mbir moo xam ne mbir mu ñëpp di dégg la septembre ñu bari dañ lay jàppe ko wérul Cheikh Ibra Fall bokk na ci ñu ko daan jàppe koo xam ne xel mi neexul wala koo xam ne xel mi dafa naqari ba bi nga xamee ne fa la déggee wootee Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa mi ngi wootee Mbàkke Bawol Cheikh Ibra Fall nekk njàm bu dégg woote ba ndax boobu Cheikh Ibra Fall mi ngi ci àll bi ñu koy wax yàpp sa xànc mu nekkoon ak rakkam bi ñuy wooyee maam Saliou Fall bi nekkee ci àll bi ba yàgg maam Saliou Fall moo njëkk a dégg appelu Sëñ Tuubaa ndax maam Saliou Fall mooy bay ba yàgg mu daal di samp gopp bi daal ne yàpp sa Cheikh Ibra Fall ne ko Fall mu ne ko ndax dégg nga ne borom jamono woote na ndax Sëñ Tuubaa kat mooy borom jamono lakka sukóor yi arasamani yaa malikan malaka bi samani Sëñ Tuubaa dane man maay borom jamono moo tax mu ne nosu mbindeef yëpp yàlla teg na ko ci sama loxo simaamul wara asri radallaahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin xaadibin ani kon moom gi moom jamono moo waral keroog ba mu wootee Cheikh Ibra Fall nekk ci àll ba nekk ak rakkam yëgal ko ne ko borom jamono woote na waaye bi mu ko waxee ne ko borom jamono woote na dajaa boole nag ne Cheikh Ibra Fall boo newut manqué yoon foofa la Cheikh Ibra Fall teggee ca la ko ay bokkam noppee gisee ba ni muy gisee teg Sëñ Tuubaa lu muy foofu rek la jaaree. jërëjëf léegi di bëggoon xam relation ban la maam Cheikh Ibrahima Fall amoon ak mag ñi. waaw relation bi maam Cheikh Ibrahima Fall amoon ak mag ñi comme ni nga xam ne noonu la àndee woon ak Sëñ Tuubaa ndax Cheikh Ibrahima Fall dafa wax ne ab yar ku ko am aajuwul soo demee ci kii wan ko liibar dem ci kee di ko wan gën waa liibar Cheikh Ibrahima Fall da ne foo fekk yu ñëw wan kii ki la yar wan kee gën waa liibar yar Cheikh Ibrahima Fall nee na kooku yaru ko nee na yar ku ko am benn àndaan nga ci yor ku ci ñëw ko jox nam ànde woon ak Sëñ Tuubaa la ànde woon ak mag ñi nam meloon ak Sëñ Tuubaa la meloon ak mag ñëpp ba bi nga xamee ne sax tubaab bi jëlee na fi sëñ bi Cheikh Ibra Fall dafa ànd ak mag ñi te kenn mësu koo dégg ci dara di leen liggéey nañ daan liggéey la Sëñ Tuubaa waaye nekk ndar it fexe ba jubóog tubaab bi déggoog moom te mësu xulóog moom jamono jii kuñ ci jàppoon sa kilifa tëj ko ci kaso boo moytuwul ñu tëj sa kilifa di nga rayante ñoom mbaa nga ne xale yi dem leen tàpp waaye Cheikh Ibra Fall bi tubaab bi jàppee sëñ bi yóbbu ko moom daa fexe ba xaritoog tubaab bi di xam ci information ci Sëñ Tuubaa kon loolu mooy yar rek la àndewoon ak mag ñi fi jaar ñëpp noonu la meloon ak ñoom Cheikh Ibra Fall nag li mu jàngal kii yar ak melo dafa bari ndax dafa wax sax ne soo bëggee xam nit ku yaru bu duggee ci néeg te gisagoo ki ci néeg bi nga bëgg a xam ndax yaru na mën naa nekk ñoo ko waa loolu ni ñu ko mën a xamee Cheikh Ibra Fall ne dàll yi mu summi boo xoolee ci dàll yi di nga xam ndax ki ci néeg bi yaru na wala yaru ñoo ko nuñ ko mën a xamee ci daal Cheikh Ibra Fall ne ku yaru bu duggee ci néeg dàll yi muy summi ci bunt bi ñaari dàll yi dañuy tolloo duñ weesaloon te duñ rawante soo ko gisee rek xam ne ki ci biir néeg bi ku yarul ndax bi muy summi daal dafa taxaw ci dal summi ay dàllam dëgg waaye foo fekk ku yaradi ko buy summi dàllam benn day nekk fële benn nekk fële loolu defe naa ne jàngat am solo dëgg la am solo jërëjëf merci beaucoup mais man bëggoon naa ñëw ci parce que dañuy gis ni maam kii Sëñ Touba dañuy gis ni ñu mu seexal bëri na mais dañuy gis ni maam Cheikh Ibrahima Fall mën nañu wax moom lañ ci gën a dégg lan moo waral loolu. waaw Sëñ Tuubaa dafa mas a wax mag ñi ne leen ndax xam ngeen loolu ñuy wax mbott. ñu ne ko mbott ñu ne ko Sëñ Tuubaa ne ku bëgg ab dégg la maanaam ku bëggum ndox. nee na fu mu seen am ndox day da wuti ko mbott waaye nee na bu àggee lu ndox ma tax set dana ko am den ko naxa daan na cedd noonu la mel ci barke nee na cedd fu mu seen barke da wuti ko waaye su àggee lu barke ba set dana ko am
daal ne Cheikh Ibra Fall nag bi mu séenee ceddo yi da wut si sama barke bi ñu xam ne amul fu muy yem ñi da wut si ma Cheikh Ibra Fall dafa dox sama diggante ñoom tax leen ci boppam ba liñ ma naroon a tax lépp ma nangu ko jël moom rek laa jar ko waaye gëral na ko nag ma tulli ko fa yàlla foo xam ne liggéeyal yàlla du faagale nga xam ne bi muy ñëw ci Mbàkke Kajoor li waral boo tuddee Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall nga ci teg loolu du ay wax ay jëf la liggéey bu mu daan liggéey Sëñ Tuubaa ndax dafa wax ne maa njëkk a jébbulu di raam di fóon loxoom di ca sujjóot maa ko xewal ci jamono sëkkal kawar di laxasaayu tey liggéey maa ko xewal ci jamono bu mu ni cey daan ne keroog la Bàmba woolu Cheikh Adama Gueye di ko wax fi man ay léeb mi wala fi rëy Cheikh Ibra Fall mooy xobu xel ci lii ma jëf te xobu xel ak liggéey ma def la leen boole day jëf yoo xam ne Cheikh Ibra Fall bi mu koy jëfal Sëñ Tuubaa anut ci sago Sëñ Tuubaa ba mu koy fay fayewu ko sago loolu rek a tax mu egg foo xam ne kenn eggu fa ci mag ñi ndax dafa mas a toog bi sax daan ne Ibra Fall day gërëm naa ko lool Ibra Fall day gërëm naa ko lool Ibra Fall day gërëm naa ko lool ba muy ñetti yoon Sëñ Mat Jaw Paxa daan ne ko Mbàkke ñun de waroon nañoo xam ne lan la la Ibra Fall defal luñ la defalut ba tax saa bu luñ la defal luñ la defalut ba tax saa bu la tuddee rek teg ko ci mu ne leen Ibra Fall day defaluma lu ma kenn defalul Ibra Fall defaluma lu ma kenn defalul ba bàmb ko ba mu ñetti yoon waaye dafa xool yàlla sama borom fa ma teg mu teg ma fa Sëñ Daaru Asan Njaay daan ne ko Mbàkke man de santal naa Cheikh Ibra Fall sa jëmm ji cant boo xam ne bu ko fekk woon def dina ko def ndax cant yi nga ko cant kon Sëñ Tuubaa moom maam Cheikh Ibra Fall jëf juñ ko daan jëfal ak liggéey buñ ko daan liggéeyal moo yegg ba ci boo nee jërëjëf Sëñ Tuubaa ni jaaraama maam Cheikh mais ñu bëggoon ñëw aussi tamit balaa ma ñëw ci Maguette maam Cheikh Ibrahima Fall ak xam-xamam. waaw maam Cheikh Ibrahima Fall dafa moo ëpp ñëpp xam-xam ndax mboolem téere yi nga fiy dégg yëpp teg na ko waaye bi mu jébbaloo ci Sëñ Tuubaa da koo xamal ne ko man nangootumaa xam dara Cheikh Ibrahima Fall bi mu jébbaloo ci Sëñ Tuubaa nangootuta am ne xam na dara ndax tamit ku jébbalu noonu lay mel jamono jii rek nga gis kuy jébbalu ba noppi naan sëriñ daa war a def nangam jamono ji képp nga gis ku jébbalu ne sëriñ bi daa war a wax nangam wala daa war a def nangam ndax boo jébbalu da nga naan jébbal na la sama bopp àdduna ak àllaaxira kon ku joxe boppam nan la mën a rocceewaat boppam mën a wax bay wax lu ab sëriñam war a def moo tax li xew ci jamono ji bokkul woon ak la Cheikh Ibra Fall daan doxee Cheikh Ibra Fall li daan doxee mooy boo jébbaloo dootoo amati xam-xam dootoo amati bëgg dootoo amati looy xool ak bëggam Sëñ Tuubaa la xam-xamam Sëñ Tuubaa la gis-gisam Sëñ Tuubaa ndax xam-xam gi mu xam Sëñ Tuubaa moo tax mu am ci Sëñ Tuubaa lu kenn amut ndax nee na bi ma ñëwee kër Sëñ Tuubaa gis loxoom yi Cheikh Ibra Fall nee na loxo yi Sëñ Tuubaa yi la ñi ko xool xam ne loxo yi bi ko yàlla bind gàttul bopp taxul nee na ba ma xoolee loxoom yi ni mu nawee ak ni mu liisee ak ni mu leere laa xam ne loxo yi bi ko yàlla bind gàttul bopp taxul nee na ma xam ne kon kii dañ ko war a bàyyi mu sax ci jàkk ji tamal ma génn doxal ko yeneen farataam ndax kat desam ci jàkk ji mooy njëriñu àdduna ak bopp laaxira ndekete mooy malaka ni dunya wa uxraa samadu maa indahu muxtaarun Muhammadu léegi Cheikh Ibra Fall daa ne bis bi may gis Sëñ Tuubaa alxuraan bi bindu ci téere bi daa jaar xoolal jooju wax alxuraan bi bindu ci téere bi ñu ne waaw alxuraan bi bindu ci téere lu mën a nekk Cheikh Ibra Fall ne adoom ponkal mu toll ni yàlla ak ni mu toll ak ni mu sàkkee kaw na bi ngeen jël ay waxam yemale ko ci téere bi rek gàttul xam-xam ne suul ci doom laaj leen man wax yàlla toll ñu ne ko Fall nu wax yàlla toll Cheikh Ibra Fall ne boo jëloon géej ba muy juróom-ñaar nga def ko daal géej juróom-ñaari géej nga def ko daal moo dem garab yi ci àdduna bi yëpp nga daaneel ko yàq lépp ay xalima Cheikh Ibra Fall ne na ngay jël xalima yooyu di jàpp ci géej gi di bindi wax yàlla nee na géej gi dana jeex xalima yi jeex te wax yàlla nee na wax yàlla jooju ñu bind ci téere bi nag mooy Sëñ Tuubaa mi koy defar àddina mooy defar àllaaxira nee na ba nga gisee ca salte loolu la fi njëkk a jàng kon xam-xam boobu Cheikh Ibra Fall mooy xam Sëñ Tuubaa moom nag mu woon a xam ne lu dul Sëñ Tuubaa maa ngi. daa am benn kii bu ma bëggoon laaj ndax dañ ne maam Cheikh Ibrahima Fall dañ ne moom daawul julli te aussi ñu ne ay taalibeem tamit duñ julli lan moo waral loolu ndax maam Cheikh Ibrahima Fall ndax ba muy avant ñu génn àdduna dañ ko bindaloon livre pour maanaam pour buñ di julli wala. waaw maam Cheikh Ibra Fall dañoo wax lu bari rek ne
la ko may loolu ci diggante ma borom moom ak Sëñ Tuubaa rek ndax Cheikh Ibra Fall julleem daa gën julli yëpp ndax nit day nekk ci société tey di ci liggéey jël ay employé di daj dund tey te bu weer dee moom moo leen di fay employé ya nga yor mën nga leen a fay weer 300 000 yow mooy borom société ba weer bu dee ñu jox la nga am lu mat 2 millions mbaa 5 millions nguuru suñu borom bi noonu la mel nit da ciy liggéey ba yàlla may ko ci loo xam ne ñii boo ko tëkkalee ñuy dox rek amul xam-xam moo tax ñuy wax ne moytul kañaan ca teel a yow mbaalu ko mooy des na la caw wullil sa xol bi nga la yow te def ci lamp nàkkaram daan na yow mi ñu ko xel bul ko di jéem a natt xel kii raw na bët te raw na xel xam-xam xamut li tax mu raw waxul kii jàng xam-xam jëm ñu xam-xam na ne la xamut li tax Cheikh Ibra Fall raw kon yow miy jàng xam-xam waxatuñ say wax moo tax Cheikh Ibra Fall dégg nga ci way bi ñu ne ba mu demee Mbàkke Kajoor fekkoon na daara ji di suur mooy fekkoon na Sëñ Tuubaa daan yore njël daan joxe dépense comme ñëpp doon borom kër gu normal comme ñëpp daan joxe dépense moo njëkk a yalwaani di woor mooy yalwaani mooy di wuti ji njël bi ne Sëñ Tuubaa defal ci jàkk ji woor mooy fexe ba bu indee ñam bi mu sakkan kon googu koor ñaata koor la gën koor goo xam ne période bi nga ko defee di jamonoy koor waaye ngir fexe ba njëlug Sëñ Tuubaa gi mën a mat ci kër gi ba kenn du jàmbat ne xiif na moo tax ñu ne ba mu demee Mbàkke Kajoor fekkoon na daara ji di suur mooy fekkoon na Sëñ Tuubaa yore njël moo njëkk a yalwaani di woor ñu di ko reer di tex taxi boole woon ñii nag yenn doo liggéey fanaaneeroo gaañee nelaw ba naan kuréet ba nii ginaar ne pour kuréet moo ko fi xewal daawul dox wax nañ sax ne boo ma saan a gis Cheikh Ibra Fall kër Sëñ Tuubaa waxtoo fajar képp nga ko mën a gis bu weesoo waxtoo fajar mënoo koo gis ndax bu xëyee day gore ci àll bi bu guddee mu roñ indi kër Sëñ Tuubaa daal di jël baag yi rot ndaa yi ci guddi gi bu xëyee di bale ëtt bi ci fajar gi heure boobu nga ko mën a gis boo ko gisaatee waxtu woowu mu koy bale waat mu koy gis te booba sëñ bee gi jàng la ba tey daan fëgg ma ngi naan leen jug leen jàng jot na Cheikh Ibra Fall nekk ci muritu di liggéeyal Sëñ Tuubaa kon ak julleem daa bëri julli yu mu gën boo nangoo rek ne ab société ki ko jiite mën naa am lu employé amul war ngaa nangu ne Cheikh Ibra Fall ci société Sëñ Tuubaa war na caa am lu kenn amul ñibbi faal ak njëre njaay ca nga leen ca lañ la jaay lamp maam Seynabu Njaay sunu waajey aboori jaal ñibbi faal ak njëre njaay ca nga leen ca lañ la jaay lamp maam Seynabu Njaay sunu waajey aboori jaal incha allah. léegi lan moo tax maanaam ay taalibeem ñoom duñ julli. waaw ay taalibeem la tax duñu julli loolu moo fekk si waat ca loola rek ci li ma la wax ndax dañuy wax rek ne jigéen buy sëy ba am borom kër génn doxat ay itteem ci beneen góor day njaaloo dëgg loolu dëgg boo jébbaloo ci ku ne duma julli duma woor ci lu ko yàlla may nga jébbalu ci moom wëlbati ko di def leneen yaa ngi jàll foofu rek la mbir mi nekk boo jébbaloo ci Cheikh Ibra Fall ne doo julli doo woor te nga xam ne Cheikh Ibra Fall la ko suñu borom dara jaarale la may ko ndax Sëñ Tuubaa ragalul kenn ragal bu muy xëy war a nit war a wax nit ki daal te wax ko ndax Sëñ Tuubaa léppam yàlla la boo xoolee nataalam ab néew rek la la ciy nuru ndax solinam ak melokaan te néew ñu bari dañ koo ragal ndax jege yàlla tax kon lépp lu mu waroon a wax Cheikh Ibra Fall ci lu mu woon a wax lu mu war woon a def Sëñ Tuubaa da koy wax kon sañ-sañ boobee Cheikh Ibra Fall mel ku jébbalu ci moom féeteeg moom ba ne joxe nga sa bopp am nga sañ-sañu doxee te la Cheikh Ibra Fall woote la ca def nag ñoom seen diggante ak seen borom la la cay tax a mucc mooy maanaam képp. jërëjëf mbokk yi xarit yi di leen fàttali rek yéen a ngi seen spécial ndogu fii ci IM-tele TV gis ngeen macha allah waxtaan bu am solo bi nga xamante ni sëñ El Hadj Faye defal nañu ko mu nekk loo xamante ni tey comme ni ngeen ko gisee rek c'est spécial maam Cheikh Ibrahima Fall ndaxte comme ni ñu ko waxee rek day am solo mag ñi ñu leen di waxtaanee su ko defee surtout jeunesse bi ñu gën leen a xam ndaxte yaagul dara ñu ngi dégg sax naan ci école yi élèves yi commencé nañ di kaas sax di wax ne ñoom jot nañu commencé di leen jàngal kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal ndaxte day am solo
ndax yaanaa bi ñu fi jógee léegi yàgg na waaye xale yi fi nekk comme ñoom yàgguñu fi lool dina am solo ñu leen di waxtaan ak mag ñi ndax ñu xam valeur mag ñi ndaxte nit soo xamul valeur nag mën nga ko ñàkkal fayda te day am solo ñuy wax ci waxtaanu mag ñi su ko defee xale yi nga xamante ne ñoom ñu gën a mën a xam ñoom seen dimension ak li nga xamante ne ñoom ne leen yàlla mel élage merci Daf comme ni nga ko waxee suñuy laaj sax léeg-léeg dañ naan Sénégal ndax am na civilisation da nga naan civilisation théorie parle rek moom ngay gis mais suñu doon xool suñu civilisation pire mooy ñu mel ba dellu suñu mag yu baax yi mel ni dellu si suñu maam borom Touba comme ni mu ko waxee léegi ci Masalik livre boobu boo ci dellu woon tey di nga gis ni di nga defar société lu mel ni tey nga dellu ku mel ni suñu maam El Hadj Malick Sy Zajru Xulu boobu mu bind da ngay gis ni boo ci delloo ak suñu maam Limaamu Laay di nga gis ni civilisation bi ñuy wax ni manqué na Sénégal école yi mën nañu koo jàng kon nga gis ni tey li tax ñu sonn mooy dañu fàtte suñu magu réew yi nga xamante ni tey bind nañ lu bëree bëri tey boo dellu woon ci kunkaati man li duri wal bu saatana xas dam wataanul jila yaa muta andim di nga gis ni dina régler problème mu éducation temporaire bi dina ci régler lu bëree bëri comme ni nga ko waxee tey ñu ngi fi dalal tey ay kilifa yu mag tey comme sëñ El Hadj Faye gis ngeen ni mu ko développé foog naa internautes yi nga xamante ni ñooy suivre International Média TV foog naa ñu ngi ciy jariñu bu baax tamit ñu daal di jël ci wàll yi tamit dalal fi tamit jëwrin Massamba Ngom Bousri nga gis ni tamit ci xasaayit yu am solo ak aussi li nga xamante ni noonu la ko yàlla def mu naatal li nga xamante ni mooy kër gi kon foog naa daal bu ñu continuer dinañ wax ni daal émission bi niñ koy tuddee émission la boo xamante ni fii ak ay at dina bokk ci yoo xamante ni Sénégal bi yëpp dinañ ci bàyyi seen xel kon Serigne El Hadj Faye jëwrin xanaa day amaat rek li ñu la laaj mooy Cheikh Ibrahima Fall laxasaay bi kañ la ko jël ci yoonu murid wax nga relation bi mu sekk ak Serigne Touba mais kañ la yëg ni dafa war a jël laxasaay ba indi li nga xamante ni mooy philosophie Baye Fall bi. jërëjëf suñu laaj daal nga laaj bu am solo laxasaay bi mooy li ma wax sànq gi ngir waxtaan Cheikh Ibra Fall mooy bi mu duggee kër Serigne Touba tane loxo mi bu ko yàlla bind gàddu ko taxul comme que ay loxo bi ko yàlla bind gàddu ko taxul kon moom moo war a takk laxasaay ngir lépp lu war sëñ bi moom mu di ko def boobee mooy laxasaay yu Maam Cheikh Ibrahima dafa bari loo xam ne nag ñu bari xam comprendre luñ ko ci yoonu Maam Cheikh Ibrahima muy rasa yi nga xam ne mu ngi woon ci boppu Cheikh Ibra Fall am na ñu bari ñoo xam ne dañoo dem ba jàpp ne ak jotam sax la ko daan def lu loolu Cheikh Ibra Fall daan wax naan adoom sama kawar bi sàggan taxul mu sàggan daan wax ne noonu mu mel du sàggan ñoo ko lu ko waral mu ne kaa leen yéenooy Sëñ Tuubaa bu Sëñ Tuubaa leen yéenu leen nee na uti jib teeñ xaju li ñu wax kaa leen yéenooy Sëñ Tuubaa uti jib teeñ xaju ci diggante bi ndax soo demee di uti jib teeñ balaa nga ñëw ñi yéenu lépp yóbbu moo waral mu daan sëkkal kawar bi ngir bu Sëñ Tuubaa ne fab leen mu téeñoo kawar bi yéenu bool yi moo tax mu daan wax naan sama kawar bi sàggal taxul mu sàggal moo tax ca jamono jooju mu ñëwee ci sëñ bi ndax Cheikh Ibra Fall ñëwul ci Sëñ Tuubaa rek jébbul Cheikh Ibra Fall lu jiitu ñaar fukki fan yi sax dem na kër Sëñ Tuubaa waaye ci bisub ñaar fukki fan yi ci la ko Sëñ Tuubaa soog a nangul ak jébbal dégg nga mu ne Cheikh Ibra Fall bi ñu egsee rek li mu daal di wan Sëñ Tuubaa mooy Cheikh Ibra wax ko la fa moom mooy lu ci muy wër ak lu mel sëriñ ba wan ko la fa moom ndax comme que Cheikh Ibra Fall dafa wax li mu bëgg Sëñ Tuubaa amul sañ-sañu wax ko wan ko rek la man ndax Cheikh Ibra Fall ko wan li wër moo tax ñu ne Cheikh Ibra wax ko la fa moom sëriñ ba wan ko la fa moom mu xam ne gis na ko moom mu daal di fekk léegi nag Sëñ Tuubaa dafa wax ne jamono dama ko fekk mu yàqu ci kaay ma wax la yàqu jamono Sëñ Tuubaa ne man ma defar ko ñu ne ko noo defaree jamono man ne dama koo jëlee ci kaay ma wax la indi ko ci kaay ma wax la indi image boobu yëpp 1000 francs ab ya kaw nii bisra kulli raay ab dan surara li kulli raay wala li wa sax bi wa bil isra yi ab ya kaw nii bisra kulli raay Sëñ Tuubaa ne benn kaay ma wax la dafa gën a wér junniy kaay ma wax la moo tax bi Cheikh Ibra Fall ñëwee wax ko la fa moom sëriñ ba wan ko la fa moom mu xam ne gis na ko moom mu daal di fa mbiram joxe loolu ba mu famee mbiram joxe nag ca la takk la xasaay ñaar fukki fan ci weeru koor
mooy nangu njëbbalu Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall te la laxasaay waaw ci biir laxasaay boobu comme ni nga ko waxee léegi ndax daa am lu mu doon àndal mooy këll bi lan moo ko indi ak Cheikh Ibrahima Fall ndax dañu ko gisoon mu yor këll saa su nekk ak li nga xamante ni mooy njaxas yi nga xamante ni dinañ gis léeg-léeg suñu mbokk Baye Fall yi di ko sopp ndax loolu Cheikh Ibrahima dafa takkoo wala moom. waaw Cheikh Ibra Fall li ma la wax sànq ci rasa yi loolu moo xewaat ba léegi ci njaxas yi ndax dañuy wax ne nekkoon na ci liggéey Sëriñ Tuubaa liggéey boo xam ne Cheikh Ibra Fall amul woon jot di njaxaslu mbaa muy def leneen waaye yére yi ñu daan sol daan di liggéey Sëriñ Tuubaa daan gore yi da daan dem ba xotte ko bu ko defee morso bu mu njëkk a for rek da ko fay daan def ngir fàtte ko loolee nga xam ne moo ci def ban dem ba yére bi xamatoo bi ko Cheikh Ibra Fall di sol ban couleur la woon ak ban mbubb la woon ngir morso yu bari yi ñu ko daan tax loolu moo waral ban dem ba njaxas xeweti loolu ñu di ko barkeeloo ci jëmmam waaye du jot goo xam ne da koo amoon daan ko ñëw lu ngir di ko sol ndax moom Sëriñ Tuubaa yàgg ñu yàgg boobu Cheikh Ibra Fall ñetti at la ko Sëriñ Tuubaa magee ci saa yi ñetti at la ko Sëriñ Tuubaa magee ndax Sëriñ Tuubaa dafa ñëw jamono 1852 Cheikh Ibra Fall ñëw 1855 ñetti at la ko Sëriñ Tuubaa jiitoowaat Sëriñ Tuubaa dafa dem 1927 Cheikh Ibra Fall dem 1930 ñetti at la ko Sëriñ Tuubaa terbiya ñetti at la ko Sëriñ Tuubaa terbiya moom la ko magee moom la ko jiitoowaat fële moom la ko terbiya kon ñoo tolloo lañ dund ñoom ñaar kon la leen boole lu yàgg la kon lan moo may ñi nga xamante ni moom mooy Cheikh Ibrahima comme ñetti at yàgg fi mu toll ni dimension bi mu toll ci yoonu murid ba koo waxee rek nga ne Baabul Muridiin te suñu nee Baabul Muridiin mooy buntu murid. waaw ndax la waral loola mooy li ma la wax sànq njëkk a jébul rek ndax Sëriñ Tuubaa dafa daan xëy fajar fëgg mag ñi ne leen jug leen jàng jot mooy bi Cheikh Ibra Fall di soog a ñëw Mbàkke Kajoor ci daara ji jug leen jàng jot na bu soog a defee bu ko Sëriñ Tuubaa di wax ci fajar bi Cheikh Ibra Fall day taxaw ci ginnaaw ne ko Sëñ Bamba bàyyi doomi jàmbur yi lii nga leen di wax te nga wax leen li la sa borom wax ñu jariñu moo gën lii nga leen di wax boobu jébbu lu xew Sëñ Tuubaa tànkam la ñaareelu fan ba Sëñ Tuubaa xëy fëggaat mag ñi ne leen jug leen jàng jot na jug leen jàng jot na Cheikh Ibra Fall ne ko Sëñ Bamba waxoon naa la ko bàyyi doomi jàmbur yi lii nga leen di wax te nga wax leen li la sa borom wax nga wax leen ko ñu jariñu moo gën lii nga leen di wax mu tegale ko ñaari yoon Sëriñ Tuubaa tànkal ko ñetteelu yoon ba nag kere Sëriñ Tuubaa gerso dox ba egsi ci Cheikh Ibra Fall jël sa dal gi mu yoroon sotti ndox mi ci seen diggante ba mu tooy Sëriñ Tuubaa woo mag ñi ba ñëw mu ne leen ku fi jàng indi woon man kaa yore waaye lii ma sama borom diggal képp ku ci mën a ànd ak man mën ngaa def booba kere décret mu di gis mu wàcce kere décret ba wàcce waaw jërëjëf am na solo daal waaw xam naa waaw parce que deuxième partie war nañ ñëw ak ki nga xamante ne moom mooy sëñ Massamba Bichri moom war nañ ñëw moom aussi si deuxième partie waaye ñu wax ne ndogu jot na ndaxte xam naa waxtu yi ñu sant jaay yeeg mbéy yeeg ñooñu am na instant bi seen xel si ndog yi la nekk mbokk nii def rek mooy dañuy dem xool yi page de pub dellusiwaat fii suñu plateau spécial ndogu fii ci IM Télé deuxième partie bi ñëw léegi yéen ak ci Massamba sëñ Massamba léegi Bébé Taille, c'est du nouveau céréales infantiles, aliments lactés pour enfants, céréales 100% locales. Oui, riche en vitamines et en sels minéraux. Bébé Taille aide à renforcer les défenses naturelles de bébé. Comment mieux grandir? C'est avec Bébé Taille. Bébé Taille, am na ci pharmacie ak supermarché. C'est Bébé Day Taille. Am lex yu baax, c'est Bébé Day Taille. Gën a rafet, c'est Bébé Day Taille. Mu doon nag ay céréales locales yu baax. Céréales locales yu baax yoo xam ne bébé ko moom. Supermarché ak pharmacie ku ci bëgg distribuer Bébé Taille. Suñu place mi ngi nekk Kër Massar ci wetu station Shell bi woo ñu ci 33 896 58 90 wala 77 807 71 94 Bébé Taille sa bébé day taille ba noppi di garder le sourire. Optez pour la proximité. Bienvenue au groupe Élite Santé. Le groupe Élite Santé forme des infirmiers d'État, des sages-femmes d'État, des assistants infirmiers d'État. Mais aussi le groupe Élite Santé forme des infirmiers bloc opératoire, techniciens de laboratoire, aides-soignants, assistants dentaires. Le groupe Élite forme aussi des délégués médicaux, vendeuses en pharmacie, secrétaires médicales.
L'Institut est doté de salles de travaux pratiques modernes. Des stages sont effectués dans les grands hôpitaux de Dakar avec une expérience de 10 ans. Le groupe Élite, nous sommes à Keur Massar, cité Aïnou Madi, près de la station Shell, côté garage Clando. Notre annexe se trouve à Pikine, station Taliboumak, 33 837 95 18. 33 837 95 18 ou le 77 355 10 56. 77 355 10 56. Élite Santé Bourguiba, en face Coris Bank, intersection Bentali. Ne laissez pas vos enfants sans formation. Accompagnez-les avec le groupe Élite. Retour sur le plateau mbokk yi xarit yi comme ni ngeen ko xamee rek yéen a ngi si spécial ndogu fii ci IM Télé TV tey nag macha allah gis ngeen tey ñuy fas yéene sargal wala waxtaanee ki nga xamante ne moom mooy jëmm ju tedd boobu muy suñu maam Cheikh Ibrahima Fall ndaxte bu ñu xoolee dañ ngeen waxtaan bu am solo bi nga xamante ni léegi sëñ El Hadj Faye def na ko mu nekk loo xam ne yaa na képp kuy ndaw rek boo ko dégloo di nga xam ni suñu maam Cheikh Ibrahima Fall nekkoon na ki nga xamante ne nitu yàlla waaye mais nekkoon na ki nga xamante ne tey lépp lu mu am si yoonu murid rek moom moo ko liggéeyal boppam loolu li ñu ciy mën a jàng rek mooy nit lépp looy mën a yóotu si àdduna rek mooy il faut que yow sa bopp nga sonn ci pour koo mën a jëriñoo moo tax na moom it dañ leen di ñaanal yàlla rek yal na yàlla gën a yokk seen xam-xam hélas dañuy dugg rek ci deuxième partie bi. waaw merci Dame comme ni ñu ko waxee ndoguwaat nañ ba pare ñu ngi ci deuxième partie bi comme ni ñu ko defee ci première partie bi rek mooy dalal fii Serigne El Hadj Faye ci xam-xam ci jaar-jaaru ku sell ki muy Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ni tey comme ni mu ko waxee li nga ciy dégg da nga ciy déggee ni Baye Fall sax tuddul Baye Fall mais Baye Fall la tudd. mooy koo xamante ni dañ koo waajal ci dogg boo xamante ni am na ko ba am li nga xamante ni mooy ngërëmu boroomam. kon nag deuxième partie bi dañuy commencer rek laajte yi ci sëñ Massamba ñu koy dàkkantalee Bousri xëy na ci kanam soxna Anta dina ci ñëw ci kanam lan moo waral Bousri bi. bu ñu waxee Bousri rek dafa nekk benn xasida loolu moom après dañ koy bàyyi diggantewum ak soxna Anta sëñ Massamba ñun de laaj bi ñu lay njëkk a laaj mooy ndaw lan la xasida di def ci moom ndaw murit. jërëjëf Cissé ci laaj bu am solo bi ndaw yu murit lan la xasida di def ci moom wala jullit bi sax lan la xasida di def ci moom ndax xanaa jubluwaayu lenn lu dul jubluwaayu tàgg Yonent bi alayhi salaam te borom Tuubaa téere mbir jubluwaayam mooy tàgg Yonent bi xasaayid boo jël borom Tuubaa da ca tàgg Yonent bi alayhi salaam waaye mu defar ci xasida yoo ne day tarbiya moo tax mu ne bi kitaabatiya rabbi rabbi kullu mutaaliya li wajhi rabbi bi kitaabi sama téere bi rabbi yow yàlla rabbi na nga yar kan lay yar kullu mutaaliya li wajhi rabbi képp koo xam ne moo ngi sonn ngi jëm yàlla moo ko yaral boppam kon képp koo xamante ni takkoo nga xasaay buur yàlla ci boppam moo lay yaral boppam moo lay orienté te xasaay bu la xasee defar àdduna lenn mënu la yàq te lenn mënu la yàqal ndax borom Tuubaa moo ne faaraxtu iblisa wa jamii mafaasidi faaraxtu tàkkali ko nag iblis wa jamii mafaasid ak mboolem lu yàq waaye lam ca teg mooy laa zantu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa zantu takku naa rasulullahi alayhi salaam waaye la ci gën doy waar nag mooy wa jamii al masaalihin ak mboolem seen gaa yu baax ñi kon képp kon na takkoom nga ak waa ju baax ala kulli da ngay baax dañ ne bu la baax tëwee takkoo la ko baax waaye xasaay boo takkook moom da ngay baax ala kulli dañ daan dégg lu bëree bëri sëriñ bi naan nañ ko toppatool xasaay lan moo tax yëppal boobu mu ko daan jox mbokk taalibe yi borom Tuubaa dana jàpp leen sama xaside yi jàpp leen sama xaside yi ay bu ngeen xamoon sama xaside yi moo ngi mel ni ma jàpp sama yàpp yaram di dagg di leen jox moom borom Tuubaa bis mag mi day jàng borom Daaru Almuxti Cerno daan jël di jooy borom Tuubaa ne ko Cerno ana tax di jooy neexutu baat kii jàng la tax di jooy wala déggunu arab ka ñu waxal moo la tax di jooy ne ko ki bind lii ba tax ngay jooy fi mu ko doon bindee kuñ fa yóbbu woon keneen ku dul sa waa ji di nga tal leneen waaye doo tal bind moo tax sëblaat Mbàkke ne ba borom Tuubaa taxaw di ñaan kenn taxu ci ginnaaw ne amiin te la neex kenn ku ne bi guddal si
ci guddal kurus ci guddal kaal waaye ba juri jaree bakkan kenn képp taxoon kennal yàlla mi borom jàmm te dara la may ko lu dul xasaayit maanaam waykat ne ko sa muudu xalimaaro dabbu su Muusa te way dekkale kon ti wane Isa kon borom Tuubaa mbindam bi day defar góor yàlla xasaayit day defar góor yàlla dama naan boo bëggee àgg ci yàlla jàppal xasida fala budda da nga àgg ci yàlla ci lu amul sikki sàkk mag ñi ku ci mel ni Ceerno borom Daaru al Muxti nangu nañ ci mag mu tedd ne gudd fanam la ko waral xasaay da ko waral te muy xas dëgg rabbi maa sabab takkoon nag moom di ko jàng te koy jàng faaw ala kulli da ngay gudd fan te sa dund day barkeel moo tax njabootu borom Tuubaa ji njabootu Mamadou Ansari borom Daaru al Muxti ñun gis nañ doomam kon dundam barkeel di ñaanal Cheikh Abbas Mbacke di doom borom Daaru al Muxti kon dund bu barkeel moo demee noonu te it xasida Siise noos dëggu ànd ak egg ci yàlla ndax tuwasilu aqlaami ilallaahi abida bila xalwati wallahu abgaaka ma ahna xasaayit ngay jàpp borom Tuubaa ne jarul ngay yore ko si dóori per xasaayit ngay jàpp jarul dugg xalwatu mooy noos gu ànd ak egg ci yàlla moo tax waykat ne xasida yi ko ci ñam loo mën a ñam ba ci lem di nga koy yàbbi ne cam-cam ndax cafkaan bi dàq na lem Siise xasaayit am ko waaw dañu gis ni dafa dem ba développé ba ñuy gis ay xasaayit door loolu naka la ànd ak engagement murid yi waaw xasaayit door xam nga boo seetee xas dëgg ñuy wax ahmadu mu'niya tawra ansina wurus marjaan lañ koy bind te fu mu toll nii ñoo ngi koy bind or la ñuy bindee xasida gi fu mu toll nii ñoo ngi koy bind te àggu loolu indi xasaayit door xasaayit door lu tuuti la ci doole te loolu xas de dépassé na xasaayit door ndax kitaabati faaxa suyuuxu tarbiya wa kulla xayri wa suyuuxu tarqiya xas de kawe na cheikh bu àgg na ci yàlla xasida yi kawe na loole moo ne mu ne xas de di faaxat xasaadil kiram wala taqood abadan xayran léegi xaalis bi di si nii di soo ñu si mënoon dellu si am loolu ci may tuuti di wax si ndii di waaye si sa mbaa xam nga ne ku koy jàng du yàqu man de gis naa internet bi yëpp si ndii di lañu waaw jàngkat bu jóg wax si ndii dama ne suñu jàmbaar kii ñu doon waxtaanee muy Sidi Ibrahima Fall Serigne Saliou Mbacké moo doon yeesalaat barabam ba nuy yeesal barab bi nuy gas ba nuy gas di gas ba yem ci ab néew ba nu yemee ci ab néew ñu ne wax ko Serigne Saliou te néew bi faaw ñu sulli ko ndax faaw bi jaar ñu dem wax ko Serigne Saliou Mbacké ne leen ban mag la ak bi dina ko bàyyi diw la te ba ñemee ci moom yàquwul xetu parfum wa sàlliwul càngaay la yàquwul Serigne Saliou ne la mag mi ban xas da ngeen miinoon ci moom mag mi ne ko sindii di Serigne Saliou ne ko moo tax yàquwul ndax wa fas leen gis ma xay suumu faaraxe bu koy jàng doo yàqu te tur yàlla bii ñuy wax yaa mujjiw war nga di ko dugal ci biir sindii di waaw yaa mujjiw ay tur yàlla yu yaatu mujji ba ni ay siman addu ko yàllaaw mooy yaa mujjibu fa la fekk naas ba mu doon dugal ko ci biir sindii di wa saxri sindii wa saxri xalqi sindii maa jin wa zawaati sunu yàlla sindii di xasida goo xamante ni bu njëkkoon de kenn wu ko jàng ba mu jeex bu njëkkoon waaw ndax képp koo xamante ni yéene nga sax noonu jàng sab noonu boo ko yéenee jàmm bu ko jàng ba mu jeex sab noonu laa sab noonu boo ko yéenee jàmm bul jàng sindi di ba mu jeex fekk yaa ngi jàng sindi ba mu jeex yaa ngi koy alal yaa ngi koy lakk nit pour di lekkee mu di lakk ay code yu si nekk ay code kay moom sama dama dem tëddi ndax xoola bas ma dafa ko suñu daa dugg dugal waftax lanaa kulla baabin kunta faatihan gis nga lisaan min al-xayraati Allah ndax mën nga ñëw yëkkatil si ndiir lisaan yallaahu bil Mustafa sindiidi yallaahu wa bi xalilika Ibrahima yallaahu yallaahu bil Mustafa sindiidi yallaahu وفي خليلك إبراهيم يا الله وفي كريمك موسى
وفي شعيب وإسماعيل يالله وفي سليمان يونس اليسين وزكريا يحيى مدي الله nga xool Cissé kenn ku mu tudd ci gaa yooyee su borom defal na ko dara ji joojee ku mu tudd ci biir xasida gi rek maanaam suñu borom defal na ko dara jee kookee parce que mboolem seen taarixine yi ak yonent yi kum ci mu borom Tuubaa te tudd ci xasida gi rek borom bi defal na ko dara jee kookee kon sëñ bi daal lépp yeneen ci yow amul ku jëmale wu boo gisee si mbir mi ni nga ko waxee ku ci nekk rek kum ci tudd rek defal nañ la dara jooju Haaruna Yuusufa Ilyaasin wa Aadama daal wala wa zil kifli Iisaa te yàlla ko ci yeneen te yaa ngi ci biir wa Yuusufin wa Isxaaqin wa xayrihim min anbiyaa'ihim rusulaka yàlla wa malaa'ikatu turan suma safati Jibriil suma bi Mikaayil yàlla maam nga xamante ni bàyyiwul kenn moom borom Tuubaa dugal na ñëpp ci biir xasida gi dugal nga leen ci waaye méthode gi muy tàggee te nangu nañ bi muy bind xasida si ndii di moom toll ci fukki at ak juróom-benn loolu gudd mu bind ci si ndii di amoon na bu njëkk si ndii di bii nag amoon na bu njëkk si ndii di bii boobu moo ngi tuddoon yàlla Moustapha Mahmoudou yàlla boobu nag si ndii di yàlla kon daal si ndii di moom buñ ko toppee moom waaw xéewal yi ci nekk ak njëriñ yi ci nekk moom sëñ bi njëriñ kese mën na taas si barke ñun ñëpp wallaay daam kon dañ lay delloowaat kàddu gi véro madame Ndiaye dina am lu mu dikkaat ci yeneen secret yoo xamante ni xasida Serigne Touba comme ni mu ko waxee da ngay dégg ci wax ji kon bind la boo xamante ni Serigne bi li mu ci jàngale da ciy jàngale ay dimension yoo xamante ni yu kawe la comme ni mu ko waxee lu jëm ci wàllu tarbiya ci wàllu yar lu jëm tamit ci wàllu nit ki ci benn dimension bi muy egg comme ñoom niñ koy waxee ñoom góor yàlla yi ay naasut ak jabarut ak awut yoo xamante ni ay dimension yu kawe la léeg-léeg fi ñuy waxee ñoom ñoo la mën a wax ni lii xonk la yow nga jàpp ni xonk la fekk weex la ci yow kon nga gis ni ni mu ko waxee ak xéewal gi nga xamante ni moom la Serigne Touba lamboo ci xasida yooyu di doon bind mooy ay bind yoo xamante ni da ci doon jàngale lu bëree ba dem na sax ci yenn xasida yi yow sax balaa nga koy laal foog nga ànd ak jàpp kon nga gis ni mbir moomu dafa nekk mbir moo xamante ni mbir mu sell la dañ leen delloowaat kàddu gi jërëjëf mbokk yi xarit El Hadj yaakaar kàddu yi am na solo waaye dañuy ñëwaat rek ci ki nga xamante ni moom mooy Anta Anta ma bàyyi rek ak ki nga xamante ni tey Anta laay wax comme dégg naa ñëpp di wax Anta ma bàyyi rek nga ñëwaat waaw moo tax ñu may woowee Vald mooy Véro Anta loolu benn la rek macha allah Cheikh Massamba Bichri kontaan nañ bu baax a baax à part dañuy ñëw rek ci sa xasida bi nga xam ne dañ la koy dàkkantelee saa su nekk boo ñu ko mënoon a décortiquer muy xasida Bichri waaw moom lañ bëgg nga décortiquer ñu ko nga wax ñu xasida bi lan la wax jërëjëf soxna Anta ndeysaan jërëjëf Alaaji maa ngi siyaare sa xarit bi sa sëriñ bu tedd bi bu sëriñ Baara moom Cheikh Abdou Karim waaye di siyaare Cheikh Abdou Karim ndax buñ tuddee Bichri rek faaw suñu xel dem ci moom ndax waajur wu tedd bi muy Cheikh Modou Fadal Mbacké soxna Anta Bichri xasida loo xamante ni maa ngi koy wax rek ci émission bi weesu ma ne Bichri bu àdduna sépp maase woon di jàng ma fàttul Bichri suuf si soppalee ko doon mburaake ku xiif lekk moom ma fàttixal Bichri tawfeex gi nekk ci ma fàttul Bichri suñu jàmbaar bi Serigne Salih Mbacké moo ne ku xëy jàng ma fàttul Bichri koo jox la ko ñu jéggal ko ku xëy jàng Bichri koo jox la ko ñu jéggal ko macha allah te ma fàttixal Bichri boo ko jàngee mel nga ne liir Yonent bi alayhi salaam set nga wécc ci bàkkaar moom ma fàttali Bichri boo amoon bàkkaar ba jàng xës de kenn du effacé bàkkaar yi bàkkaar dañ koy togg mu doon yiw ba amoon téeméeri bàkkaar ak fukk ak juróom nga jàng leen ci xës de kenn du effacé bàkkaar yi ñoo soppali doon yiw wajaal jami sayhaat xasanaat wajal bii aqtaari mu tasanaat te borom Tuubaa amul sayhaat man ma sàmm mi jàng xës de ma am sayhaat maa may takk-takk maa may def maa may des waaye saa boo ko jàngee set ñu wit ci bàkkaar tam mel nga liiru Yonent bi alayhi salaam tey li gën a doy waar mooy bàkkaar yu mag yeeg yu ndaw yi nag lépp nag kullaha saqayraha wa kabbayraha waaye li gën a doy waar moom ma fàtte Bichri boo nee ko cas tàmbali ahadu salli wa tusallim sarmada Yonent bi alayhi salaam teew na Serigne Bachiru bàyyi Cheikh Mountakha Bachiru
moo ne boo doon jàng xës de benn ci mafaat bi si boo toogoon ci kaw wàccal ci suuf boo kaala woon dindil kaala gi boo soloon mbaxane dindil mbaxane ndax duy teggin ngay toogal ak yu bari salaam ci kaw parce que boo ne ko ca seeg yonent bi teew na te mafaati al Bichri yi mel ni moom ci xaside yi ngay gis borom Tuubaa bayit bu mu bind yàlla nangu na ko ba noppi door a jàll ci beneen bayit ndax mën a bind xasida ba noppi ba àggal yàlla door ko nangu waaye Bichri bu bayit bu daanu yàlla tàmpoone 374 bayit la te bayit bu ci nekk aw xasida la moom mafaati al Bichri ba ko borom Tuubaa di bind ci la tam yemoo ko soxna Awa Bousso gane si jamono sëñ Fallu Daaru Salaam ci la tombé sëñ Tuubaa di bind ma xasida gii di mafaatihal bichri wal amni wal janna fii salaati wa taslim ala muqimu sunna déggal bayit bi jëriñ alaaji borom Tuubaa waxul miftaax de waxul miftaax kon benn lay doon waaye mafaatihul ay lan ay ubbi mafaatihul bichri muy lan caabi mbégte yi ak lan mafaatihul janna muy caabi aljanna ay lan mafaatihul am na muy kóolute ba takk kooku moom Macky Sall mii ñuy wax garde corps yu mu yor yaa ko ëpp sécurité yow miy jàng xës de mafaatihul bichri macha allah ndax moom ay garde corps nit la yor waaye yow malaaka yi ñoo lay garde moom mafaatihul bichri samaante macha allah macha allah am na solo lool li ma ciy dolli rek moo di dañuy gis ni xasida yi daanaka buñ koy jàng wala bu ñu déggee ngeen koy yëkkati daanaka cofeel bi nga xamante ne da koy def si doomu aadama yi loolu lan la ndeysaan jërëjëf soxna Anta dama naan fa Anta jaaru naa wa nihma jaaru yaa qayyimu yaa jabbaar anta rabbi wa kunta li biri daal yàlla safan gudd maanaam xam nga xasida noos gi ci nekk noos li gaa ñu jàppee noos du noos de noos dëgg-dëgg moo yëg xasaayit gis nga borom Tuubaa xasaayite nii moo ko bindal boppam daan ko jàngal boppam maanaam balaa kenn daanu ci bind borom Tuubaa bi moom mooy njëkk a daanu ci mbind bis mag ñi dañuy jàng gis bul xulóog daal di jolof borom Tuubaa génn daanu ci te ci biir kër gi la nekk génn naan ana kër sëñ bi ana kër sëñ bi te ci biir kër gi la génn buñ ne daal di jolof mooy nixma nabi wa rasul nixma lazi mooy daal di jolof bu kuréel gi di jàng da ngay yëg sëñ Tuubaa ñu muy tàkkali ko sago nga xam ne am woon sago ci mbind mi bi bind na waxee bu naa fi mag ñi di ko jàng moom borom Tuubaa mu génn tàng génn na ana ko wax lii ana ko wax lii mag ñi ne ko mbàkki lii yow mooy damaa yaakaar ne keneen damaa wuur sama sang bi alayhi salaam te moom borom Tuubaa mu bu naa fi soxna Anta am na daaj boobu ne daaju borom Tuubaa la moo ko daan jàngal boppam daajam la moo ko daan jàngal boppam muy sifa su dóori diyaawu dóori badrul bu dóori baadi diyaari moo ko daan jàngal boppam di takk ndiggam di ko def moom borom Tuubaa moo tax keroog ba nga xamante ni moom borom Tuubaa nee nañ faatu na ndax Tuubaa bi toog na ay at gisul borom Tuubaa keroog Mouhamadou Lo day wër borom Tuubaa fa Gabon di ko wër mënu koo gis tudd na yàlla lu ne def na ko mënu fexe ba di gis Sëñ Tuubaa keroog daa jékki-jékki jël xas dëgg la ñëpp di misli Moustapha Mouhamadin ci kañ yooyu di bari salaam di ko daaj ci méthode bii Muhammadun misaaluhu lam yaati fii ma madan wa abadan la yaati sabata anna rabbana lam yuridi mislan lahu fa mislahu la yuridi lahu siyadatun lahu albaraa yawma alasu walan safaha huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wa wal habibu wal imaamu borom Tuubaa mu génn ko Muhammad wa dalil moom fekk borom Tuubaa fa mu nekk néeg ba ma nga pënd borom Tuubaa kenn xamul lu muy mel ci tolof tolof moo ngi xool borom Tuubaa ron la ñuy tuur mu jékki-jékki borom Tuubaa ne ko ana Cheikh Anta ak donga ya ana Sidi Ibrahima Fall ak donga ya ana Thierno ak donga ya
rongo ñu ne fa seet la ñuy jógee nga xam ni xasaayit tax mu borom Tuubaa génn moo tax képp koo xamante ne yaa ngi dund xasaayit sonaan man koo mën a doon boo yëgul xasaayit amoo maqaama jàngal la xasaayit si sa mbaa xam nga lenn kii dafa buy dund borom Tuubaa laa wax boo ko siyaaree taxaw ci buntu këram fukki minute ak ñaar boo ko jàngi xës da génn demal ñibbi barki Sëriñ Tuubaa fukki minute ak juróom nga tàmbale ko toog sa buntu néeg sa bu nekk di jàng xës da ubbiwul demal ñibbi ba ko fa ndax kàccet borom Tuubaa ko def te xasaayit moo ko def loolu ko def Cheikh Mountakha moo ne yéen jàng ko xas day xaas ngeen am ku jubal am nga taw fex waaye yéen jàng xas day xaas ngeen am jagle moo tax xasaayit leneen la noos la gu ànd ak egg ci yàlla wax naa ko léegi xas da ngay jàng di seex xas da ngay jàng di féex xas da ngay jàng di noos di àgg ci yàlla moom xasaayit wax na ko léegi ci dama fàtte al-Bichri tudd na Sidi Ibrahima Fall moom Serap Fall booy jàng Bichri faa mu dund Cheikh ndax waxul li yàlla yow man maqaamaati rijaal da ngay àgg ci maqaamu góor yàlla yi Bichri ci lu am benn tawatum taw nga xanaa ko Bichri boo ko dee jàng doo banque si macha allah Bichri jël alaaj dama naan gars yi seet yi ñu di defe nii ay asrar rek nangam benn bëy bi ci ma faatu Bichri nombre bi ñu aw 200 000 nombre 200 000 benn bëy bi ci ma faatu Bichri xool mbirum jàmm balaa suba ñu war la lépp biiram biti benn bëy bi ci ma faatu Bichri te moo feeñal sëñ Fall lii gars yi di utti ni ko kër yu baax ak oto yu rafet ak benn bëri ci ma faatu Bichri waaye am na loo xamante ni li gars yi jàpp ak nawle du nawle muy kër ak i oto bu dee mooy teraanga yi yonent bi dan bàyyi yonent bi xool leneen ndax yonent bi teraangam dépassé na loolu te teraanga borom Tuubaa dépassé na loolu ndax bu dee loolu yëpp teraanga la bu dee nawle la loolu du nawle de xaalis moo koy maye te xaalis seexluwul kenn seexluwul kenn xaalis ak nguur seexluwul kenn mbaa xam nga borom Tuubaa bu ñu bindu Fatimatu Darayn mboolem seen àdduna dafa ñëw bëgg a jébbalu ci borom Tuubaa borom Tuubaa ne ko doyee wala dara jël lépp doxuñ ko ci def Fatimatu Darayn saa boo xëyee jàng ñetti Fatimatu Darayn alalu àdduna dootoo soxlaa lenn kenn doo ko soxlaa lépp loo bëgg si moom nga womatal la ko moom te Fatimatu Darayn waaye xoolal ma faatuwul Bichri yaa faadilan fadlul xalaax jamono bi faaraxan jim laa waaye yow si dégg nga ko waaw yaa faadilan fadlul xalaax yaa man bi faaraxan jim laa nga xam ne boobu mi ngi wax ak sëñ Fall mi ngi naan ki ñëw jamono nekkul koo xam ne dañ koo takkal médaille ngëneel déedéet kooku ci boppam mooy ngëneel ki ñëw noonu mooy ngëneel ci moom lañ daan dindi di takkal góor yàlla daan dindi Mouhamad Fadal la doon yaa man bii faala xarit imlaaxu mu ne ko yow kat yaa ma tànk rek xaaral léegi lu ma làmbati daj ko du ma jéggaani dara wajatukal yawma wali razaq kana bima tanmu bi arzaq Cheikh Mouhamadul Fadila kii mooy farfale te jii ku ko nee mu fal ngay fale Baye si Abdul Karim Cheikh Fadila fajaajoo ci gën a gaaw lu wax boroomam mu ne waaw day fal di fale ci lu gaaw man naa ragal ci xarnu bi Mami Alaaji Baara Sëriñ Fadila ne bu njaax yi dem na taxi foor yi ñëw na léegi sax dem aji naan di reere yàgg samu susoo daan farlu yàgg nga daan nga lambi soo daan nu ngi lay siyaare farlu lay wayanu toog farlu lay doxanu toog farlu lay xelanu toog ñi ma xeeb ba may reer pisi fooyu ñuy sol Mbakke yaa nu koy jox ko ca gis la muy sol di sol lépp day waloore moo defal murit yi jàmm jekk yu neex yi moo waral murit yi mel ni ñuy xawaare moo defal murit yi jàmm jekk yu neex yi moo waral murit yi mel ni ñuy xawaare soxna Jaara Maam Jaara
caagaañu soxna jaara soxna yaa ngay moo ñi ma ñaxi bu sobaale moo aaye tey ñëppay dañaxi macha allah la ñuy wax macha allah di leen ñaanal rek yàlla na yàlla guddal seen fan waaye waaw parce que man bëggoon naa daam loo doon dool waaw li ñu ci doon dolli leen mooy waxtaan bi dafa toll bu am solo mu waxtaan ba dul yegg ci Cheikh Mamadou Fadal nga xam ne man mooy sama bunt ci Sëñ Tuubaa waaw allahuma sukkur la ko mu jox nga ne beesu lu yéem fadlu mooy fadlul azim turam bi doy na xam lu mooy doomi Samsu Xamar Mbàkke Bousso bi kenn dutu ko ñàkk moo namp ñaari wenn ngor mooy Bamba day ci xablu bi nga xam ne dafa am solo jataay bi loolu amaana toogaay bi mën naa wét waaye ku xamoon lu ci génn ci njëriñ nga xam ne nit mën naa toog junni at dund jotaay bi li ko waral mooy jukki na fi xasida ak seen bi di xasida koo xam ne téeméeri junni yonent ak ñeent fukki junni yonent ak ñeenti junni yonent suñu borom wàcc leen fi waaye tànn ci 313 mille li mu jëy suñ mu demoon Badar ba mu liggéey ci ñooñu da caataan na ñaar fukki juróom yooyee ñoom la Sëñ Tuubaa tàmbali seen bi yàllaahu bil Mustafa sin bi yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu wa bi kalimika Moussa Salihin Hadirin wa bi Sohibin wa Ismaila yàllaahu wa bi Suleyman Nuh Yunus Yaxya wa Zakariya Yahya Huuda yàllaahu Haaruna Yuusa Ilyasin wa Adama Daawuda Zulkifli Insa yàllaahu wa Yusufin wa Ishaqin min xayrihim wa min anbiyaa'in rasulin ndaka yàllaahu ñaar fukki yonent juróom yi mag mu soog a jiitu jëlami ji kon moo waral mu leen di leeral ne képp ku ko jàng ku nekk ku koy jàng doo yàqu bu ci topp mooy jataay bi ki ko sabab mi maam Cheikh Ibrahima Fall li tax Sëñ Tuubaa mënta am ku mel mënta ñàkk am ku mel ni Cheikh Ibrahima Fall mooy Sëñ Tuubaa dafa am nu meloon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba suñu borom gërëm ko boole ko ku mel noonu ci moom loolu mënu woon a ñàkk ci sëñ bi boo gisee ñu bari bi ñuy tagg Yonent bi dafa am façon bi ñu koy wayee masam wax na ko léegi waaye Sëñ Tuubaa façon bi ñu ko doon wayee kenn mosu ko Sëñ Tuubaa dane sama xalima ak gaa yi baax yi ñoo tolloo daraja i jël xilaami ya sakoor xaaima maxaama junnatal xuyóori daayima sama daa gaa yi doon xeex ca Badar ban jam leen deret di génn ci ñoom la yàlla lay fay te deret jooju lay fay ci sama daa yi yaa man bi daal di jël te kat yi man maa waxat seydi men xodama moo tax li doy waar mooy Sëñ Tuubaa ni mu doon waaye Yonent bi day bind turam bind Muhammad jël par araf di ko ci way day bind Muhammad daal di jël miim ga man sanna nakaakatul basara wal jinne wal malaka lañ di basara xaaka siwaaka xayru minal wara wa anta xayru man ilay sawara ma day ilayka law fadlan saara kama ilayka xaadama lam yasara matuka ajisa lasi kafatura amala yaa xayra basirin sakara daawatullaay aliyu basara wal jinne anta xayra basara daal di bindaat Muhammad jëlaat miim ga man sàkk fii kaw ni yëpp na Abdalaay Muhammadu nur wala falaay haza rasulullaay maalam yàlla ila la si xaatu bu bëgg la ni Muhammadun fardun ye fooku tesme wa faaxa jaman wala day muxliya man sànn anal muntaxa mislul wara foofu boo ko mun xal boobu man yura darajatil muxtaari ubbi mursali bi at la darajat rasuli kon melokaan yooyu mu naan waaye yonent bi moo tax suñu borom fayee ko ku mel ne Cheikh Rafal muy wax ne su ma ñëwoon fekk ma ko jamono sax dinaa ko liggéey ci bàmmeelam ba am ci lii ma ci am Cheikh Rafal danaan waxit ne bi ma njëkkee gisee Sëñ Saliou leen rek la ko ñaan mooy dimbali ma ñaanal ma boobu bu ma fi bàyyi koo liggéey bu doon liggéey sa waajur wu tedd la sama bàmmeel continuer di ko liggéey Serigne Saliou ñaanal ko ba tey jii barabu Cheikh Rafal ay millions ko fay takk di ko jébbal ki fi nekkal Sëñ Tuubaa waaw loolu rek lañ ci wax mais man xam naa dernière question bi mu bëgg ñëw balaa màggee di ñëw dafa am loo xamante ni souvent suñuy wax góor gu tedd yi muy maam Cheikh Ibrahima Fall boo xoolee laxasaay rek ngay dégg liggéey bi doon liggéey la ki nga xamante ne moom mooy suñu maam Serigne Touba mais si ay gëstu dañuy ñu bëri dañ ni borom xam-xam la woon ku kéemtaane la woon ku doon def ay kéemtaan la parce que loolu da ngay dégg souvent doo dégg ñuy bëri di wax te pourtant borom xam-xam la woon te ku doon def ay kéemtaan la moom waaw Cheikh Rafal dafa bëri woon ay kéemtaan ndax Sëñ As Camara kenn weddiwul ne Ndar moo fa nekkoon ponkal na ci jamono Sëñ Tuubaa jaaxaloon ñu bëree Sëñ Tuubaa bi ñaanale Cheikh Rafal Ndar la ko daal di yóbbu ndax booba Ndar moo nekkoon capital kuy jaay marchandise bëgg mu jar Ndar la ko yóbbu fa la tubaab bi ne fa la naar yi nekk fa la ñëpp nekkoon Ndar moo nekkoon commercial bi kon Sëñ Tuubaa dafa yebal koo xam ne ci la Sëñ Tuubaa tànn Cheikh Rafal yebal ko Ndar ngir Cheikh Rafal dem Ndar Cheikh Rafal ci xam-xamam boobu ak kéemaan boobu julli na Ndar waxtu timis boo xam ne waxtu takkusaan
woo xam ne nee na bi imam bi kàmbar yëg naa yàlla ak yonent bi ak Cheikh Ahmadou Bamba sama sang ba ci julli waaye imam bi dafa dem ba ci ñaareelu rakka xelam dem ci ay xaram yu réer man ma génnal julli gi ñoom bi ñuy julli yàkkamte nañoo noppi ngir dóor Cheikh Ibra Fall ay masala ngir laaj ko ay masala biñ sëlmale daane ko waaw yaaram waaye nu ñuy njëkk a sëlmale imam Cheikh Ibra Fall ne leen imam bi muy kàbbar yàlla ak yonent bi sama sang ba Cheikh Ahmadou Bamba ñëw nañ ci julli gi waaye bi muy demee ci ñaareelu rakkaam laa gëstu gisatuma ñooña ndekete xelam yi demoon ci xaram yu réer moo leen taxoon a génn ña fa nekk daal ne ko ñun de mënuñoo xam ay xar yu réer imam ni leen yéen nee leen yéen mënoo leen ko xam waaye man ni samay xar réer man naa xam ne wax daal ne Cheikh Ibra Fall yow soo waxee fa xar yi nekk danaa jébbali ci yow bis ni ki tey Cheikh Ibra Fall ne ko boo julli woon sa julli te xalaatoo leen xar yi boo gëstoo di nga yem ci ñoom waaye xalaat gi nga leen xalaat moo leen tax a yéexe egsi te ay gone gi doon di leen dàq ñu ñëw taxawal tuuti bi imam bi taxawee ak mbooloo mi ni seen gone gi dàq xar yi ñu dugg si imam bi daal di sukk ci suuf jébbalu ci maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu jébbaloo ñu nekkoon ci jotaay bi daal ne ko Fall ñu ne dañuy wax dañ daan wax ne wax dëgg fa yàlla ay la yowén bu ñu soxal mbirum doomi soxna jàppuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek nga ñuy fàttali Cheikh Fall ne loolu ngeen daan wax ñu ne ko am na leen ak lan ñu ne ko am na ñu doon wax ne baax nga lool waaye fonk koo diine am na ñu ne baax nga lool waaye fonk koo diine Cheikh Fall ne fonk ma diine ñu ne ko am ne waaye man diine fonk na ndax diine bu soxlaa man lay yónni su ma juree maa jox diine man diine yokku ma man naa ko yokk mag ñu ne ko ak Fall jubluwuñ ci diine jooju de mooy ne ban diine ngeen ci jublu ñu ne ko sariya mooy leen adoon xanaa sariya du aw yoon rek te dëgg la sariya aw yoon la mu ne adoon xanaa sariya du aw yoon rek ñu ko waaw Fall mu ne yoon wi xanaa du ci ab dëkk rek la jëm ñu ko waaw Fall mu ne léegi lu ngeen xam ci ko jógee ci dëkk ba yoon la jëm di seet mu leer laaj bu ma da laaj ah lan ngeen xam ci ko jógee ci dëkk di seet mu leer fan lay jaar loolu defe naa boo ko laajte woon ñu bari seen xel na tëj Cheikh Ibra Fall ne kuy seet ku réer doo jaar ci yoon ndax ñi réer bu nekkoon ca yoon la duñu leen wër ñi réer nga ca mbooy ga moo tax ma jaar ci mbooy ga defuma ak leen sariya ndax ñi muy wër dañoo nekk ci mbooy bi ci topp mooy mag ñi dañoo nekkoon ci njaareem doon tëkkale ñaar Sëñ Dame Abdourahmane Lo ak Seydina Ousmane saxaaba ñaar ñooñu la mag ñi doon tëkkale ci njaareem am ci mag ñi ñu ne Seydina Ousmane alxuraan nañ ci liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn duñ ko defee am ñu ne waaye bu leen fàtte ne Sëñ Dame Abdourahmane Lo alxuraan nañ ci liggéey Sëñ Tuubaa kenn duñ ko defee am ci mag ñi ñu ne bu leen fàtte ne Seydina Ousmane moo denc ñaari leer Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la am ci mag ñi ñu ne waaye bu leen fàtte ne Sëñ Dame moom denc na ñaari leer Sëñ Tuubaa maam Cheikh Fall ni tëll daal di yàq jotaay ba daal di leen Sëñ daal di àddoon ñu ne ko Fall mu ne Sëñ Dame laata muy denc ñaari leeri Sëñ Tuubaa ñaari rakki Sëñ Tuubaa la njëkk a denc comme soxna soo ko denc ñaari leeram kon denc na doom ak i bàjjanam ba yàgg Cheikh Fall ne leen bàyyi leen Sëñ Dame mi ngi di tëkkale ñu def nga dégg si Moussa Ka naan déglul ma wax si Moussa Ka naan ne bu leen di tëkkaale te kenn nag Abdou rahmatina araam na ak tëkkaaleem ak doomi soodaan Ousmane bañ na ko sóonóori yi ni ñaar la yoroon Abdou yoroon ñaar ginnaaw bàjjani Asmaana daal ne Cheikh Ibra Fall noonu na man Abdou ma doy abadan maay lamp mooy mees gi Bambay tax ko asmaan mbooleem murid diina bu nu xàccante Abdou taxaw ànd ak man ak Bamba comme ni àtte diwaan am waaye bu Abdou xàccante mbooleem kuy murid taxaw it du tax nu am jërëjëf ci Abdourahmane am kon ci leeral la lool rek ci xam-xamu Cheikh Ibra Fall li ko xamal mu dem ba nga xam ne kéemtaan yi daan def mooy da ko daan def ci kanamu mag ñi waaye dafa li waraloon loolu nag dafa am connexion bu doon dox ci diggante ak Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall ak Sëñ Tuubaa benn bopp la dafa am connexion boo xam ne moo leen relié woon li ko waral dama ci ñëw ci benn xisaab bu gàtt rek Cheikh Aliou Touré soxnaam suñuy wax soxna Mariama Ndiaye dafa mosoon a ñëw ci Sëñ Tuubaa ne ko dama bëgg nga wax Aliou Touré mu may ma sama baat mu wàcc ma Sëñ Tuubaa daal di wéeruwaat changé toogaay daal ne ko bisimilah jàmm xanaa dalaa wéeruwut mu ne ko ax kay Mbàkke mu ne ko ndax dalaa toppatawut mu ne ko ax kay Mbàkke mu ne ko ndax dalaa dundawut mu ne ko ax kay Mbàkke mu ne ko kon lu waral nga bëgg a dem mu ne ko dama faa yàgg te uma ko def te kuy sëy ku nekk bëgg nga doom Sëñ Tuubaa daal di jël kaala gi taf ci gémmiñ gi daal di muñ ne ko soxna Mariama Ndiaye mu ne ko Mbàkke mu ne ko bis ni ki tey may naa la doom ju góor tudde naa ko somb may naa la doom ju góor tudde naa ko somb soxna Mariama Ndiaye dem juróom-ñeenti weer nañ ci teg mu am doom ju góor Cheikh Aliou Touré mi borom këram di ñëw kër Sëñ Tuubaa ngir yëngal ko waaye saa bu ñëwee rek fekk Sëñ Tuubaa fàtte saa bu ñëwee rek fekk Sëñ Tuubaa fàtte bu ñuy def ba ne suba la tudd mi mu ñëw kër Sëñ bi ñëw ko Sëñ bi fàtte na Cheikh Aliou Touré daal di déggee noona dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko ah Fall soxna si dafa fa yeewoo woon tudd mi suba la damaa bëggoon nga ñëw tudd ko te tudde ko sa bopp
te dégg nga wax jële Sëñ Tuubaa dana ko may naa la doom ji ko tudde naa ko sama bopp Cheikh Aliou Touré dem ci Cheikh Rafal ne ko damaa bëgg nga ñëw tudd si gone gi te tudde ko sa bopp bisu tudd ma ñëpp toog Cheikh Rafal daal di yegg si ñëpp daal di dugg ndax Cheikh Rafal ni defoon Sëñ Tuubaa rek lañ ko defoon wax wala si man duum rab bi hectada fii sirri wal jafe yàqoo du muxtada Sëñ Tuubaa ne nu ma waay def rek boo génne noonu rek lan lay def Cheikh Rafal ni meloon ci Sëñ Tuubaa rek la gaa yi meloon ci moom bi mu egg see ñu màggal ko daal di koy sargal mu sol solinam boobu daal di sol banaa jiital ko jël palman bu ñu tekki ko toog ci jataay bi daal ne Aliou Touré sa tudd mi laaj na mu ne ko waaw Fall yow rek lañ doon nag mu ne ana gone gi ñu yëkkati gone gi jox ko Cheikh Rafal naka la ko nangoo ci ñaar loxo yi daal di wéeruwaat daal ne accam kii de Sëñ Bamba tudd na ko tudde na ko boppam kii Sëñ Bamba tudd na ko tudde na ko boppam Cheikh Aliou Touré ne ko Fall man de sëñ bi dem naa ci moom ay yoon ngir yéega ko waaye damay fekk mu fàttu mu ne ko déedéet bul werante man kii Sëñ Bamba tudd na ko tudde na ko boppam ba yàgg mu ne ko ana Marema ana Ndaya Marema Ndiaye ñëw soxna Marema Ndiaye mu ñëw Cheikh Rafal ne ko sa doom ji Sëñ Bamba tudd na ko tudde na ko boppam mu ne ko waaw Fall sikki wut de ndax damaa jooyee fii bis dem ci moom ne ko doom ju góor laa bëgg mu ne ma may naa la doom ji ko tudde naa ko soxna kon la may Cheikh Rafal ba lu Sëñ Tuubaa wax lu juróom-ñeenti weer ci ginnaaw fekkewu ko mu toog appliqué waat loolu connexion bi dox ci diggante ak Sëñ Tuubaa loolu mooy xam-xam loolu mooy keraama foofu la mën a yem moo tax Sëñ Tuubaa bu bëggaan a jàngale sax ci Cheikh Rafal la daan yebal ndax dafa am naaru gànnaar bu ñëw ci sëñ bi di ko ñaan juróom-ñaar fukki dërëm mu yebal ko ci Cheikh Rafal bi mu ñëwee ci Cheikh Rafal nuyu ko Cheikh Rafal naka la naar bi egsi rek mu xool ko ne ko ana sama sang ba nekk rek Cheikh Rafal boo mujjee jataay ak Sëñ Tuubaa bu la gisee seen jataay boo mujjee lay gis ci say bët naar bi ne ko ma nga fa waaye dana na nga may juróom-ñaar fukki dërëm moom laa doon sax mu ne naa ñëw ci yow nga jox ma ko Cheikh Rafal ne ko waxtu wu daana ma joxe juróom-ñaar fukki dërëm daal di lal lu mbalaan jël lu nattukaay bi teg bu ne waxtu wi daan na bu ñu wàññee ci mbalaan bi day nekk juróom-ñaar fukki dërëm ñu jox ko naar bi jékki-jékki daal di yuuxu daal ne Cheikh Rafal téere bu nekk jàng naa ko fu ne dem naa ko waaye ku mel ni yow gisuma ko ciy téere waaye leen rek ma jaaxal Cheikh Rafal ne ko la jaaxal mu ne ko bi mu fi ñëwee ba léegi gisuma fi ngantal julli te gisuma la nga julli ngantal julli gisuma ko fi te gisuma la nga julli Cheikh Rafal xamul ko tontu dama amul ilimaan dama amul ilimaan moo tax julliwuma ba yàgg Cheikh Rafal ne ko ndax man nga maa tànnal ilimaan te sama mbooloo mu xooyoo nii naar bi ne ko waaw Fall waaye nag man ci sama darajaay maam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su may tànn imaam ki may tànn ay tiram mooy wax ak man ay tiram ñu naan ma ndax kii mas naa mooy yàlla wala mas sa mooy yàlla wala ba muy déedéet mas sa mooy yàlla kooku rek laay tànn imaam Cheikh Rafal ne ko yow Sërif ni nga tànn imaam métti na di xoolal ma ko ci sama mbooloo bi naar bi du dugg ci mbooloom Cheikh Rafal bi ba yàgg mu jàpp ci loxo génn góor daal di dugg daane kii de ay tiram ne ma mas sa mooy yàlla ba muy fàttu mas sa mooy yàlla ñoo Cheikh Rafal ne kooku mu ñoo ko suñu Mudu Mustafa Fall sa moom Cheikh Rafal ne ko naar mu ne ko Fall mu ne ko jàpp kenn yoru ko tànnal keneen mu duggaat ba yàgg mu jàppaat le ko geneen góor daal di yóbbu daane kii ay tiram loolu la moo Cheikh Rafal ne kooku mu ñëw ko suñu Mortala Fall sa moom mu ne ko tànnatal keneen jàpp ñaar rek du fa ne muy jàpp ci loxoy góor yi du yuuxu ba yàgg Cheikh Rafal ne ko Sërif mu ne ko Fall mu ne ko kaay fii mu ñëw ne ko tontu nga sa bopp bi yàgg te yëgu ko sama ñàkk julli gi ak sama ñàkk koor gi ngay laaj tontu nga ci sa bopp bi yàgg te yëgu ko gis nga li ma nekkoon ba am ñu mat ilimaan te julli ma wóoru ma ci laay sax wax sama njaboot mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa merci beaucoup kii Maguette Adja te gis nañu maanaam xale yu bëri maanaam ñu bëri xasida Midaad tamit bokk na si nga xamante ne mën nañu gën di kii te miin nañu aussi. jërëjëf soxna Maguette macha allah sarkal moom de xanaa dañuy santaat rek bu baax day mel ni jotaay bi sax na sax fa Cheikh Ibrahima waaye sax na sax fa Cheikh Ibrahima Darou Mouhty waaye sax na sax fa suñu sang ba Serigne Saliou Mbacké waaw ndax boo tuddee Midaad rek da ngay daal di ko Serigne Saliou ndax Midaad yi di xasida bu yéeme di xasida bu doy waar borom Tuubaa de ca lay waxee ni àgg naa ci yàlla ci loo xëy te dañ ma ko taxañal ci saa muy tawayu tarixal xaw mi wax tam ci day li ma waroon am ay at ci benn saal la ma ko saa borom taxañal moom borom Tuubaa wala mooy li gaa yi yàlla yi am ba kaala man Ahmadul Xadim ba ma ko jotee damaa takk sama ndigg na fu ma jëm àgg ma fa bidayatul maahi nihayatul xiyam fadlu ala wala sul ixtiyaar moom borom Tuubaa mais daal ñu ci lu gàtt fataaxi njaareem dafa am jigéen ju sàgganu woon gannaaw ba mu sàgganoo
di def li ñuy wax taxaw ci mbedd mi di wasaare seen bopp su borom dogal mu wàcc liggéey ba mu wàccee liggéey ñu indil ko borom Tuubaa diggal Sëriñ Mbàkke Buso ngir mu taxaw waaye ñu yónnee càngaay ba ñu yónnee càngaay ki ñu yónnee càngaay yéex a ñëw te borom Tuubaa lépp lu mu soññee ba muy ñett ba pare na ci mu soññee ba muy ñetti yoon borom Tuubaa ne nañ ko dencee noonee ngir laxasaay yi nga xam ne moom la wàccee liggéey ba mu noppee mag ñi kenn laaj borom Tuubaa li nga def lu tax déedéet seen teggin mayu leen bi ñu noppee borom Tuubaa ne sàlla xanaa li ma def jaaxal na leen ñu ne ko waaw Mbàkke mu ne ko diir bañ tegee soxna si malaaka yi ñoo ko doon yàkkamti bugg ko jël tàbbal àjjana ngir benn doomu bëyit mi daal di mokkal moom mi daal di wax daal nga xam ne waajuram ku namoon a texee bi la waaye doom ji benn bëyit bi mu ci mokkal moo ko texeel te képp ku mokkal mi daal di wax daal mi texeel na sa ñaari waajur bu góor ak bu jigéen moom mi daal di wax daal yi ndax borom Tuubaa nangu nañ ci midaad yi dañ ba mu koy bind fu mu tolloon ci tur yéen bi alayhi salaam mbaa di commencé day ittiwoo daaw bu xonq ba mu bind xasida gi fàcc ne yaramam bii deret la te amul daaw bu xonq borom Tuubaa ñawal xalima ba xalima gi ñaw juróom-ñaari jam-jam borom Tuubaa jam na ko ci yaram deret bi di wow mu càpp ci deret yi di tagg yéen bi alayhi salaam ci midaad yi wa aqlaam yi wala xasida doon xasida bu rungi naqaree mokkal la waaye xasida midaad yi li ci làmboo Sëriñ Saliou daan jàpp dong futti ko mu def yaramu nen mu bind ci yaramam midaad yi ba mu jeex tàkk moom Sëriñ Saliou wala boo gisee njabootu Sëriñ Béthio Thioune ngay dégg Sëriñ Saliou midaad yi Sëriñ Saliou nangam Sëriñ Saliou nangam ku ne rek mu jël midaad yi dàqante ne ko suñu mujj yi jàkkaarloo jëmmi Sëriñ Saliou jërëjëf ñoo ngi lay ñaan bu yàlla defal tawfiix suñu mujjee jàkkaarloo jëmmam ni Alaaji toogee nii moom jëmmi Sëriñ Saliou ñuy jàng xel kat inna laa amaana bañ duggee ci midaad yi Sëriñ Saliou moom lu woon ñu dox di jàng ba jàkkaarloo jëmmi Sëriñ Saliou di jàng midaad yi ak laan yi mu ñëw xool di muñ ci muñam du neex googee boobu lañ mujjee gis jëmmi Sëriñ Saliou ci sax kon foofu kéemaan la soxna Anta sant nañ ndax borom Tuubaa xasaay tamit muy si ko jeexal mu ne si ko wax ci benn saa yi ndax jëriñ Alaaji moom lañ cërale woon war a waxtaane dëgg la wala saa su ne ko ñu laajee rek ñu koy sóoraale bu baax ndax moom day ku baax loolu day ku tedd loolu te ku ne xam na ne fu muy waxtaane daa jafe loolu te taarix bu wér lay waxtaane kon noonu koy ñaanal bur yàlla dolli ko defal ko tawfeex defal ko sanaadatu daaree nii waaye daal sant nañ bu baax a baax a baax a baax soxna Anta jërëjëf waaw lu am solo xasaay bi dafa am ñaar yoo xam ne ñu bari duñ ko bàyyi mooy Sëriñ Tuubaa moo def xasaay bi jamono bu ci nekk xasida bu ciy bind bu nekk jamono bi mu koy bind du la xalima gi daw bu kenn jàpp ne Sëriñ Tuubaa day xalaat la war a bind am ci génn xasida bu Sëriñ Tuubaa bind yore xalima gi xalaat la war a bind déedéet daan jël kayit bi rek tooyal xalima gi rek di dawal jamono bi muy dawalee làmmiñu alxuraan rek la ñoom ñaar ñu raxal yadiitu kutub ba lisaani yatlu wala sa yenoo di yati fi saa bu loxo bi daan daw di bind làmmiñu daan tari alxuraan waaye du loo xam ne suñu daan toog nan la laa war a bindal di ci xalaat moo tax xasaay bi comme ni ko Massamba waxee day alxuraan bi leer nañ ndax mi alxuraan sëñ Rijal Seck dafa ziar si woon Sëñ Abdou Lahad Mbacké ñoo toog ci jataay bi ba yàgg mu ne Sëñ Abdou Lahad man ne dafa am lu ma fàtte ci biti dama doon sàkku ndigal nga jëli ko Sëñ Abdou Lahad ne ko mën nga ko jël bi mu jógee ñi mu àndal di ko jëw daane Sëñ Abdou Lahad jëmmi jëli dem ko man alxuraan a ngi nii Sëñ Rijal Seck egsi Sëñ Abdou Lahad ne ko Mor Seck mu ne ko Fall Mbacké mu ne ko dégg naa ko man alxuraan mu ne ko Mbacké ñu ne ko wax waxuñu dëgg ñoo ko wax waxuñu dëgg Sëñ Abdou Lahad ne ko ñii nga àndal nii ñoo ma ko wax mu ne ko Mbacké ñii waxuñu dëgg sama laajee ku man alxuraan nag dinaa la ko wax Sëñ Abdou Lahad ne ko Mor ku man alxuraan
mu ne ko mooy ki tukkee kaamil bi matul kilo ñibbi seeg moom indi ci 7 tonnes 500 ki tukkee kaamil bi matul kilo ñibbi seeg moom indi ci 7 tonnes 500 kooku mën na ko mu ne ko sa wax ji rëy na lool waxal li nga bëgg ma defal la ko mu ne simple li ma bëgg mën na ko mu ne ko war ngaa bëgg mu ne ko li ma bëgg mooy doon doomi Sëñ Tuubaa di jiite jumaa ji ndigal lu ma joxe ñaan mu ne ko loolu fàtt mu ne ko loolu rek jërë ko kon ni ko ma sàmp waxee xasaay bi loolu jërë Sëñ Tuubaa ne ñu ko bindee ba noppi yàlla ci boppam moo buubal boppam xasaay jàll ci kanamam kitaabati la da sakku sikra ñoo ko bi ngeen yàlla ji jëlee ci kanam lu mu doon def mu ne da leen doon gërëm waaye yàlla daa gërëm xasaay rek bàyyi Sëñ Tuubaa ne bi mu leen gërëmee ba noppi da koo sëkk sànni ko ci biir aras kitaabati la da sakku sikra war a fàttali arsi wante sara Sëñ Tuubaa ne ku yàlla entré ci saalam ba nga dugg si ca saalam ba mu dalal boo ñëwaatee jamono di nga ma fonk geneen téye nga may téye ñu ne ko lu tax ne ndax ko am sab saal danga koy meublé te yàlla saalam ba sama xasaay tii la ko meublé kitaabati taduuru taxtal arsi baynal kiraami abidin si fas kon loolu rek lañ ci doon doon jërëjëf mbokk yaakaar yi ndax tey yaa naa tey mbokk yëpp bëgg nañ tey yaa naa képp kuy jullit rek yaa naa bëgg nga ndaxte macha allah détail bi am solo waaye yaa naa secret yi fi génne tey yaa naa képp koo xamante ne saan nga ko rek mën nga cee jariñu ba tax na ñuy jaajëfal bu baax a baax ñaari kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo fi teew muy Serigne El Hadj Faye ak ki nga xamante ne moom mooy Serigne Massamba Bichri yaa naa dañ leen di ñaanal yàlla rek yal na yàlla gën a guddal seen fan yàlla gën a wéral xam-xam bi ndaxte waxtu wi ñuy seetaan fa lay jaaree di nuyu bu baax a baax sëñ Abdou Karim Mbacke ñu koy nuyu di ko ziar bu baax a baax si xalifa bi sax laa waroon njëkkee ndax damay faral di wax ni muy sëñ Mountakha Mbacke nekk kilifa goo xamante ni day neex a ñeme ndax foo ko gis rek ba ñi ngay njëkk seen kon moom dañ koy ñaanal yàlla moom aussi yal na yàlla guddal fanam yàlla may ko wér ndaxte dundam am na njëriñ ndaxte tey boo nekkee kilifa boo xamante ni lu xew ci Sénégal rek di nga ci dugal sa loxo di nga ci dugal sa xalaat te lépp loo si def rek rafet la kon kooku mat na ñaanal mu yàgg fi ndaxte am na ñoo xamante ni buñ fi yàggee rek njëriñ la waaye may nuyu bu baax a baax soxna Abi Mbacke depuis Ndindi moom aussi tamit ñu koy nuyu di ko ziar bu baax a baax ñu nii daal képp koo xamante ne rek tey waxtu bi yaa ngi seetaan ndaxte tey ñëpp gën nañ xam kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ndaxte day am solo ñuy gën a waxtaanee ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa yi nga xamante ne tey yaar naa bu ñu fi toogee tey ba am jàmm ñoom yàlla si seen loxo ñoom la ko jaarale ni ñuy def rek mbokk yaakaar yi ndaxte xam naa comme ni ma ko waxee woon sama introduction rek waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall xajul ci benn ngoon bay xaj ci benn at kon tey dañ doon tënk rek pour wàññi leen tey rek Sénégal yàlla def na fi ay góor ñoo xamante ni buñ toppee si seen i tànk rek yàlla mën nañu defal tawfiix àdduna ak alaaxira ba tax na moom aussi tamit ñu koy ñaanal yàlla yokk leeram si ma bàyyi rek ma joxe sa mot de la fin. waaw merci Dame amoon nañu mbégte ak kontaan tey nag ñu jëloon benn góor yàlla ci góor yàlla Sénégal yi muy Cheikh Ibrahima Fall nga xamante ni tey ni ko Serigne El Hadj indee jëwriñ El Hadj Faye ni ko indee am na solo ci benn dimension boo xamante ni mun nga ci jàng spirituel di wàllu tarbiyatu ruux aussi tamit mun nga ci jàng tamit beneen dimension muy temporaire muy ci jàngale bi ñuy jàngale tey ak nit comportement bi mu war a am ak développement personnel bi nga xamante ni tey rafle na ba egsi ci crise des valeurs mu wane ni carrément nit bu amee lu muy wuti dafay roote fi ndox ma di balle waaye soo rootee fi ndox ma di teeree mën nga root li nga xamante ni mooy musiba mooy nga ut wéeruwaay comme ni ñuy wax rek ku amul wéeruwaay da ngay neex a bu ma kon nga gis ni góor yàlla yi mu jagleel ak ñu kuñ ko tànnuloon ilimaan moom day wane ni carrément wéeruwaayam dëgër na kon mu riis trop ni mu ko indee aussi tamit sëñ Massamba indi ko mu tàngoon trop ba bëgguñu woon sax mu daal di jeex man bëggoon naa sax ñëw indil ma ci sama sang bi Serigne Salih Mbacke waaye xam naa dañ koy jàppaat ba beneen rek daam di la gërëm di gërëm waa IM Télé di gërëm ki nga xamante ni moom mooy Anta comme tey moom Anta ndax cër la yeneen bi moo naan wàccee leen nit ku nekk wàcc waayam buñ ci xuusee dëgg wàccee gi mu wàccee boppam am na leeru Serigne Touba boo xamante ni mu ngi ci wetam kon suñu amee jëmm ju mel noonu tamit ci kër gi dañ koy bàyyi xel bu baax di gërëm tamit soxna Maguette mi nga xamante ni mi ngi woon ci suñu biir génnee fi tamit question yu am solo ba mi daal bi mu indi loolu sax moo indi ma bëggoon rek sëñ Massamba ak
sëñ El Hadj Faye indiloon ñu rek delluwaat si suñu sang bi muy Serigne Salih Mbacké xam ni dimension bi mu tolloon Serigne Touba daf ko tuddee woon sax Ahmadouna Salihu muy koo xamante ni lu ñu waxee Salihu rek mooy lu saint loo xamante ni dafa sell mu nekk loo xamante ni dafay dañ koy sant di gërëm nag suñu équipe technique bi nga xamante ni ñoom saa su nekk kenn du leen gis di Amir comme ni ngeen ko gisee gis li salaam gis Guuna gis ki nga xamante ni tamit mooy Abdou Aziz kon di wax ni li ñu fi wax yëpp xéewal la muy xasida Serigne Touba yi xasida la yoo xamante ni dafa jël alquran tëgg ko daal di ciy génne ñi nga xamante ni mooy yeneen yi indi ay malaaka kon mën nga wax ni sax kiiraay la loo xamante ni dafay sécuriser doomu aadama kon ci beneen numéro ak yeneen invité fii ci EM Télé TV di wax nag Moussa sëñ Massamba am na événement yi muy def chaque année xëy na du ñàkk dina ko wax buy jeexal mu bañ koo fàtte ren nag foog naa da koy déplacé yóbbu ko fu gën a rëy a rëy loolu moom ñu koy ñaan rek waaye am télé gunge ko ci événement boobu merci beaucoup Cissé kàddu yi am na solo waaye rek nga joxal moom micro bi ki nga xamante ne moom mooy tey comme soxna Anta la ñuy wax moom mu joxe mot de la fin xam naa nag du ñàkk ñi nga xamante ni dina leen nuyuwaale si émission bi jërëjëf Dame ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax di jaajëfal bu baax a baax suñu invité yi tey jii macha allah xam-xam bi am na solo ndax gis nañ ne waxtaanee nañ góogu yàlla boo xamante ne daanaka ñëpp a bëggoon ñu waxtaanee ko muy Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante ne daanaka moom moo wane yoon bi comme ni ñu ko waxee yoonu murit ñuy jaajëfalaat bu baax a baax El Hadj Faye ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la remercier aussi ci teewaay bi ak ci disponibilité bi ak ci oyof bi ñu ngi la ciy jaajëfalaat bu baax a baax ndax mënoon nañ koo démarché yàlla def ko mooy loolu kon nag ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax noonu laay jaaree rek gërëmaat encore di jaajëfalaat bu baax a baax sëñ Massamba Bissiri aussi di ko wax la même chose rek ndax oyof taane moo tax ñoom ñaar ñëpp ñu daje fi tey jii nii waxtaan bu am solo dugg ci xasida yi tamit macha allah daanaka yu bëri xamuñu ko woon ci xasida yi tax na ñu bëri ñu xam li nga xamante ne moom moo di xasida yi macha allah ak xasida yi li ñuy def ci doomu aadama man mii ne des fois sax dama ci kii waaw kon foofu la ñuy jaaree rek nuyu ñëpp jaajëfal ñëpp bàyyiwuñu kenn comme ni ñu koy defee saa su nekk rek du nuyu ñi ma seqal plateau bi waaye du nuyu ki nga xamante ne moom moo di Abdoul Aziz duma ko fàtte mukk sama doom ju baax jooju taalibe Cheikh bi du nuyu Amir du nuyu lii salaam nuyu buuna bu baax a baax waaye duma fàtte ki nga xamante ne nag mooy suñu maquilleuse tey jii muy Fatima Diop madame Dieng ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jaajëfal ndax tey jii moom moo ñu maquillé waaye tamit duñu fàtte ki nga xamante ne moom moo di madame Sow mi nga xamante ne mooy Ami Collé tey moom moo jaar ci li nga xamante ne moom mooy ndogu yi tey jii nii ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax duñu fàtte suñu DG aussi parce que tey jii bu ñu demee ba toog fii nii daanaka monsieur Sow moom moo ko waral ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax ci oyof tandem ak li nga xamante ne rek saa suñuy dem rek mu ñuy gunge saa su nekk waaye du ma fàtte ki nga xamante ne sama sang bu baax boobu Cheikh Abdallah Ndiaye jaata Ndiaye may sax maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar di la joxal sa wàccuwaay bu baax a baax Ndiaye loo dund doyul sama sang bu baax boobu du ma ko fàtte mukk maa ngi lay nuyu bu baax a baax Ndiaye di nuyu waa kër Sëñ Aïdara Mbàkke yépp képp kuy Mbàkke maa ngi lay nuyu du ma fàtte kenn ndax ku lim da ngay juum waaye di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom di soxna Seynabou mu Cheikh Mamour maa ngi koy nuyu bu baax a baax ku lim da ngay juum kon nag ñu ngi bàyyi foofu kàddu bi di wax ne beneen yoon incha allah ak beneen invité incha allah rabi jërë ngeen jëf merci beaucoup. ok au revoir. jërëjëf mbokk yi xarit yi ndax tey yaa naa ko xool soxna Anta da ngay xam ni tey dafa daanu ndaxte macha allah ndaxte ki ñuy waxtaanee dimension moo toll foofu ndaxte lii day firndee ne rek bëgg-bëggam ci ki nga xamante ne moom mooy kilifa gu tedd gi muy suñu maam Serigne Touba radiyallahu taala anhu ak ki nga xamante ne moom mooy suñu maam Cheikh Ibrahima Fall loolu day firndee ne rek moom tey wane na cofeel bi nga xamante ni am na ko ci ñoom ndaxte mooy li may faral di wax saa su nekk rek Sénégal yàlla daf fi def loo xamante ni def ko ci benn dëkk ndaxte ñun yàlla dañu may ay mag ñoo xamante ni yaa naa bépp ndaw boo xamante ni jaar nga seen i tànk rek doo sànku fii doo sànku fële ndaxte li ñuy faral di wax rek ñoom dañuy ñaanal waaye ñun aussi waruñu leen di fàtte di leen di ñaanal ndaxte seen i ñaan li muy amee solo si ñun suñuy ñaan noonu lay amee solo si ñoom te ñu bëri bu ñuy xool rek ñoom dañuy sàkku seen i ñaan rek mais dañ leen di fàtte ñaanal
kon li ñuy wax rek mag ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo nekk Sénégal yëpp ba tax na tey ñu am fitu toog fii ñoom ñëpp yàlla na yàlla yokk seeni leer ndax ñu seen barke ndaxte seen dund am na solo lool ndaxte comme li ñuy faral di wax di ci maam sëtu koy jël seen sët yi nga xamante ne nag ñu ngi fi tey loolu day firndeel ni rek ñoom li ñu nekkoon bu njëkk ba lu baax loolu ba tax na tey mu ñëw feeñ seen i sët waaye mu bàyyi rek Maguette nga joxe sa mot de la fin. dañuy naan macha allah rek si jotaay bi. parce que gis nañu maanaam El Hadj si lu ñu décortiquer si xam-xam bi dañuy ñaan yàlla xam-xam bi gën a yokk. ak aussi sëñ Massamba. di ñaan yàlla baat bi yàlla gën a wér. di nuyu aussi jaajëfal li ma bokkal plateau bi aussi macha allah ak suñu mbokk technicien yi. Abdou Aziz sama taalibe Cheikh sama mbokk taalibe Cheikh bi ak Amir ak aussi Salam. ak suñu maquilleuse aussi madame Dieng di ko jaajëfal bu baax a baax ak buuna aussi di ñaan yàlla maanaam yàlla nañ ko yàgg di teewee def genre jotaay yi macha allah kon déwén incha allah ñu tasewaat fi aussi di defaat kii bi macha allah. amiin madame Dieng nag man du ma ko nuyu ndaxte ñëpp la maquillé man bokk ma ci ñi maquillé moo tax man du ma ko nuyu tey dafa secret madame Dieng xam naa beneen yoon moom doo ma fàtte. ñuy def rek kilifa gi vraiment am nañ mbégte bu baax a baax ndaxte. li ñuy faral di wax ni rek xëy na sax jotaay bi ñu ñoo waroon déplacé mu ñëw ndaxte xëy na yombul déplacé ay kilifa mais si seen OFT ndaxte li ñuy faral di wax ni rek Serigne Touba képp ku koy waxtaanee wala maam Cheikh Ibrahima Fall képp ku koy waxtaanee rek day feeñ ci yow ndaxte tey booy waxtaanee kilifa di wax nu mu oyofee woon ñu amoon xam-xam oyofe boobu bëri xam-xam boobu ñu gis ko si yow loolu day dëggal ni jeex ngeen dàkk ci ki nga xamante ne mooy kilifa bu tedd gi kon dañ leen ñu ñaanal yàlla rek lépp li nga xamante ni waxtaan ngeen ko ci moom tey jii te mu bëri loo xamante ni ay njëriñ la yàlla na delluwaat ci yéen ñuy wax ne rek suñu jotaay bi yàlla bu mu nekk suñu mujjum jotaay ndaxte xam naa incha allah internet yi nga xamante ne ñu ngi koy seetaan bu ñu soñoon sax du jeex waaye nag comme ni ñu koy waxee rek mënuñu waxtaanee mag ñi mënuñu leen waxtaanee ci benn gon ñuy def rek mooy dama lay bàyyi rek nga joxe sa mot de la fin waaw jërëjëf sëñ bi dégg nañ loolu wax dëgg ñaan suñu tuddee seen xam ndax lii kat xalaat bu rëy la waaw day waxtaane mag ñi ndax dafa yel loolu ci jamono ji ndax jamono dafa jaxasoo te jotaay yu mel ni day tax ñu bari mën a dellu si waat xam li leen war xam fi mu war a jaar moo tax ñu ngi leen di sant bu baax yi nga xam ne yaa ko dirigé woon merci wax ji rafet na kàddu yi rafet na macha allah ñu ngi ñaan fii nga xam ne gën a teew ñu dem ba ñëpp di ko dégg mu nekk télé bu mag boo xam ne lu ñuy tiitaroo conférence yi ñu xëccoo leen ci télé yu mag yi bu boobaa ñu ñuy xëccoo ñëw ci yéen andi ko ci yéen sant bu baax soxna Anta moom borom këram Cheikh Abdoulaye sama xarit la su ma téye mi ko rek di waxtaane sëñ bi baax da cee joué rôle bu rëy moom ndax man ka damaa toog ci jotaay yi rek sama borom di waxtaane sëñ bi moom moo bokk na njëkk a jàpp sama loxo jox ma micro ñu waxtaanal ci sëñ bi ba tax tey jii ma mel ci ni ma ci mën a mel bi topp maa ngi sant suñu alaaj ni macha allah ay kàddu rafet te lépp la yemale boo gisee doxali na da nga xam ne moom lu baax rek la ko dëggal soxna Maguette moom ay question daa xaw a tàng lool baax a baax waaye moom mënoo di ñàkk ci émission bi ndax dafa am yenn question yoo xam ne boo osé dëgg nga koy posé waaw boo osé koy loolu ñu moom di sant sama xarit bu baax maa ngi ci yow lool ñaan yàlla tuddee sa xam bëgg suñu tubaab bi lay bi toogaay waaye bëgg suñu tubaab bëgg suñu tubaab yi suñu liggéey ak xasida dañ xamee na ko ba ku la tudd teg ay terminé si bëgg suñu tubaab di siyaar caméraman yi ñu ko yor nga soxna yàlla na leen yàlla doy amiin amiin ci amiin amiin di bàyyi suñu tubaab amiin amiin voilà di sant sëñ Bara Mbacke moom suñu kër ba nit ñi toogee ci plateau bi rek ñu may woo téléphone nga xam ne démb moom laa àndaloon guddi ñàkk ñetti programme laa waxtaan démb bi moom moo ci dugal bu suba tamit nga xam ne day la toxal nga xam ne dañ ne benn bis bu gën junni weer 83 ans gën guddi gën ko suñu tubaab jàpp calendrier bi bàyyi ñu ko fi ba saa bu ñu umee koor nga xam ne bi sànq moo tax ma ne alhamdulilah indi ji bisul xadaar man xasana fadla bi lay def xadaar sant bu baax li ma koy tëjee rek benn baat la bu gàtt boo xam ne li ma ciy jublu di ko tëjee samay jotaay sama jamono moo ko toll moo ko laaj muy saa bu may jeexal samay wax dama koy wax mais benn taarif boo xam ne sëñ bay jaxate ma ko bind di ci soññee nit ñi
li waral taalif boobu nag dafa seeti woon Mbàkke Sëñ Tuubaa bu ñuy wax soxna Aminta Mbàkke bi ñu ko gën a ji ba ñibbi si soxna Aminta Mbàkke di ko gunge suñu mbay jaxate jël xalimaam di ko way daane moo def fi am ne léegi ko mu seetu xolam ngir yàlla ak yeneenam ak Bàmba mi di magal daane ko yow soxna Amina doo yow te sant gërëm cant ngërëm la war ak roy sama ji ci ngëm koo seeru may ko sa yëf yow mi danaa ko yëfam jéggal ko gépp mooyam lii rek moo di sandal daane ko ab sang day muñ di jéggal gépp mooy te du mooy doylu bu wér walis ku nekk yëfam ak càng ngi lu ko may du càng ndox la bu rëy lu ñëpp jëm léegi def ko càng yow ci jëm jëmal ci yàlla te doyloo yàlla ak dogalam bul fàtte seen sa bis pinc bàcc bi bu nit ñi dee fàtte dee ak ay bég ci àddina gii fabal sa xel tekk dee ak yàlla yow te xalaat bu soxla woo def ci dunya gi ne lu dul jëf yi ku nekk day mujj wéet ak ay jëfam ci paxam loolu saytu dem ba ko mbaa sax la dem bala yow sa jëf ji ne moom du la baaxee dem te doo ko ba def borom yëf dina tàggu ko yëfam bu rafet waaye borom jëf na moom du tàggu ko jëfam fu mu jëm kon fabal sa jëf yi ngay àndal day defar ba mu jàkk koo gis jëfam jëla am nii rek moo tax jërë ngeen jëf jërëjëf Serigne El Hadj Faye kàddu yi am na solo ñu ñëw rek ci ki nga xamante ne moom mooy sëñ Massamba Bichri ñu bàyyi la rek ba ñu xasee mot de la fin vraiment am nañ mbégte bu baax a baax tey ci teew bi nga teewoon fii tey ci IM Télé TV. alhamdulilah jërëjëf Cheikh bi sant nañu bu baax Cissé kàddu yi am na solo yow maa ngi dégg Bousra la waaw dëgg Bousra yàlla bu yàlla defal la dem feex soxna Maguette taalibe Cheikh macha allah soxna Anta moom day suñu lépp dañ koy ñaan bu yàlla dana ko pare suñu jëmm ji xanaa loo ci bokkul ndax liñ jàppee Cheikh Baye rek la nga jàppee suñ ko tegee lañu teg daf ñuy digal ñuy def bu ñu tere ñuy bàyyi kon moom sañ na loolu ci ñun waxtu bu ñu soxlaa waaw amoon ñun intermédiaire ndax tey ji yaakaar naa ne xaasal na ci ñu doon fu mu doonoon yaakaar naa ne doo gis waaye sa jëmm ak sa mbaax moo war a ni mel xanaa kay ni ko si sa waxee rek bis bi nga xamante ni ñoo koy amal di sant Serigne Saliou ren muy 6e édition ñu ko daan defee fii ci Kër Massar su borom dogal ci taw fi xam yóbbu ko Sorano ndax ku yokkul da ngaa wàññi te bis bi chaque année rek dañuy jagleel ci kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi ñu tànn ci ñenn ñi nga xamante ni dañ leen tuddee bis bi ren nag ñu jukki ci maam Cheikh Al Maktoum moom Serigne Babacar Sy tuddee ko bis bi ak maam bu Kunta Ndiassane tuddee leen bis bi ngir xalaaxa gi doxoon seen diggante ak Seexuna Serigne Saliou ndax kat Sénégal bi ñu nekk diw Tijaan diw xaadir la diw Laayeen la Cheikh Dane Mbacke dane moo ngi mel ni diw daa xees diw daa ñuul diw daa xeereer ñun nag suñu yéene ak suñu yitte ndeem ki ma yaakaar nangul na ma ko ndeem ki ma yaakaar jox na ma ci ndigal ne ma foo gis lu baax dem ca man falaa ne lépp lu baax lu ne jàpp naa ko moo waral bis yi tuddee naa ko Alaaji Abdou Dabakh tuddee naa ko Baye Barham baren ji mu tuddee ko ñaari góor yooyee Baye bu Kunta Ndiassane ak Maam Cheikh Al Maktoum bis bi nag ñoo ci woo ñëpp defuñu ko entrée billet dañ ko def gratuit sur invitation Sorano ñoo ngi ciy woo ñëpp képp ko xam ne sol nga sa dàll te islam tax laa jóg ñoo ngi lay woo ci bis bi di ñaanal suñu bund ci borom Tuubaa saa borom yàlla dafa ñu taw feex si c'est mënuma daaneel te jaajëfal ma ñi nga xam ne ñoo tax ñu jàpp ci bis bañ am Sorano ñu samay soppe jàppale ma ku ci mel ni Pape Samba Ndiaye daa yëkkati xaalis bu weex tàll ne ma jëlal saal bi Pape Samba Ndiaye di teel bi Serigne Saliou ñu bokk Serigne Mbacke Bousso ku ci mel ni Vieux Ndiaye moom yëkkati xaalis bi weex tàll jox ma ne ma jàppal ci Sorano bi moom muy taalibe Serigne Mbacke Bousso ñu bokk Serigne Mourou Mame Bousso kon ñooñu awma seen pay waaye njabootu Serigne Moustapha Sy Moussa Sy diini awma seen pay li ma ko tàmbali ba fii yàlla xam na ni ñooy togg ndékki ñooy togg añ ñooy togg reer yi njabootu Serigne Moustapha Sy rawatina section Kawsara 2 bu ma tuddee soxna Ngóone ak Baye Moussa Serigne Bàcci Kan ñooñu dañ may yóbbaale ñëpp moo leen seen daara bi sax gàmmu Tiwaawan falaay gàmmu sama digganteeg Cheikh Moustapha li ci dox lu néew lay doon kon loolu
saa su ne bu ma jëlee bis bi tuddee ko maam Cheikh Al Maktoum jëmmi grâce à Serigne Moustapha Sy waaye jëmmi grâce à section taw Serigne kon ñoo ngi ñaan bu la defuñu taw feex defuñu saxaantu daare di nuyu nag kama bàyyi ca kër ga ndax tey daa mel ndogu boobu ca kër dëgg la kenn rek waaw ñoo ma bàyyi ca kër ñoo ma bàyyi maa ngi sa bàyyi di nuyu sama mag bu tedd bi soxna Anta sama mag mooy sama wàccu ndeysaan Sorano moom laa ci sargal macha allah muy soxna Ngor moo ma yar moo ma teete nañ loolu moo ko def ci macha allah man moom laay sargal Sorano ak sunu baay baay Moustapha Ndiaye Fassay maa ngi jéggu lu baax a baax a baax Sorante guddal naa kàddu yi waaye maa ngi jéggu lu baax a baax a baax a baax a baax di leen ñaan bu yàlla defal leen taw barke Sëriñ Saliou caméraman yëpp nag nuyu nañ leen daal borom benn yeeg borom kii ak ñu amul ñi jërëjëf mbokk yi xarit yi gis ngeen mu nekkoon tey ci spécial ndogu bi nga xamante ni tey ñu ngi ko jaglewoon ki nga xamante ni moom mooy suñu maam di maam Cheikh Ibrahima Fall ñu koy ñaanal rek yal na yàlla yokk leeram waaye di ñaanal nag suñu ñaari waxtaankat yi nga xamante ne tey yaa naa képp ki nga xamante ne rek teewlu woon na émission bi am na ci mbégte waaye gën na xam ki nga xamante ne moom mooy suñu maam Cheikh Ibrahima Fall di leen ñaanal rek yal na yàlla gën a yokk xam-xam yi mu nekkoon ki nga xamante ne moom mooy Serigne El Hadji Faye ak ki nga xamante ne moom mooy Serigne Massamba Ngom Bichri mu nekk kàddu yoo xamante ni vraiment ku ko dégg rek mbégte nga ciy am mbokk yi ñuy jaajëfal nag internet yi nga xamante ni saa su nekk dañuy topp seen programme yi nga xamante ne moom mooy daw fii ci IM Télé di jaajëfal ki nga xamante ne moom mooy soxna Anta xam naa dama koy sànni xeer waaye sànni moo ko xeer comme soxna Anta laa dégg rek man soxna Anta di jaajëfal aussi El Hadji macha allah moom it si xam-xam bu rafet bi moom it si disponibilité bi ndaxte ak ki nga xamante ne moom mooy Maguette ndaxte ñun damay faral di wax ne rek équipe de jeunes la mais équipe la boo xamante ni macha allah yàlla def na fi jubóo yàlla def na fi ànd bu rafet te suñu ànd rek li ñuy wax rek yàlla nañu yàlla gën a boole yàlla na yàlla gën a boole xol yi waaye wërsëg bi aussi tamit yàlla na ko yàlla gën a yokk ndaxte yaa naan fépp fu ñuy waxtaanee mag ñi rek wërsëg rek moo fay tuur kon ñuy wax ni rek di nga jaajëfal bu baax a baax ki nekkoon ci réalisation bi muy Amir ak Bouna ak Aziz ak ki nga xam te moom mooy di salaam ak suñu maquilleuse bi nga xamante ni madame Dieng rek laay wax tey moom maquillé ma daf ma fàttee maquillé waaye ñu jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy madame Sow madame Sow si ndog yi am solo yi nga xamante ni defal nañu ko tey nga xamante ni buñ ne diw baax na rek dan naan ndax mbokk yaa ko wax waaye góor bu nekk ñaan nga yàlla am jigéen ju baax sa wet ba nga xamante ni buy def lu rafet rek day respecté wu yow aussi si nga xamante ni yaay borom këram kon madame Sow ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal aussi tamit suñu DG bi nga xamante ni tey yaa naa mi ngi def le tout pour IM Télé jóg ci kaw moom it ñu ngi koy ñaanal yàlla gën a may ko wér yàlla gën a yàlla gën ko yokk di jaajëfal aussi tamit ñëpp ñi nga xamante ni waxtu yi ñu ngi doon bàyyi xel mbokk yi li na leen andiloon tey ci spécial ndogu ñu leen jox dig daje beneen yoon incha allah ak beneen kilifa incha allah